a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'iin. assalaamu aleykum mbokk yi, ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu te di leen baalu àq di leen baalu àq ni ñu ko baaxoo def ak yéen bi koor gi tàmbalee ba tey jii di fukkeelu fan bi ak juróom, ñëwaat nañ rek fas yéene ànd ak yéen dalal kenn ci ñi nga xam ne tànn nañ leen ñu fas yéene ànd ak ñun diiru koor gi, lépp rek jëm ci dolli konte yokkante gën a xamlente ci lu jëm ci seen wàllu diine ak lu jëm ci suñu wàllu àdduna. ni ñu ko baaxoo defee, bala ñoo jox sëriñ bii nga xamante ne moom lañ dalal fii jotaay bi tey muy sëriñ Gana Messere Mokhtar, bala ñu ko jox kàddu gi, xam naa ne daanaka jërul woon ñu koy présenté ndax wàll gii nga xamante ne moo tax ñu dalal ko fii jotaay bi ku ci yàgg yëngu la, kuñ ci xam la, kuñ ci miin la, te tamit mën nañoo wax ne fii ci jotaay bi moom ci la bokk. waaye nag dañuy xamle aslëf rek ci ay jaar-jaaram bala ñu koy jox kàddu gi. sëriñ Gana Messere mi ngi jàngee alquranul karim ci njaareen ci ku ñuy wax sëriñ Mbàkke Dem di siiw ci daara joo xamante ne daara ju siiw la ci wàllu jàngale alquranul karim. ginnaaw bi mu noppee ci njàngum alxuraanam la dugg ci école Serigne Cheikh Mbacke yi nga xamante ne moo nekk ci Darou Khoudoss fi ci Touba, ba fa la amee certificat de fin d'études primaires, foofu la ko amee. ginnaaw bi la fi jógee dem njaareem ba tey ci école yi nga xamante ne mooy école Cheikh Mouhamadou Moustapha yi nekk foofu, foofee la jàngee ba am brevet de fin d'études muy al-i'dadiyya. ginnaaw bi tamit mu fréquenté borom xam-xam yu baree bari, def ay gëstu yu baree bari, waaye nag ci biir loolu mu tànn gëstu wala spécialisé ci gëstu ci dunduk Serigne Touba ak mag ñi nga xamante ni ñoo àndoon moom, ba tax na ay yëngoom yépp li ci ëpp foofu la ko jëmee. mu def ay gëstu yu bari nag jaar ci ay mag ñoo xamante ne wala ñoo xamante ne ñu am xam-xam lañ ci wàllu googu. bokk na ci ku ñu wax sëriñ Sédhiou Boussa bu sëriñ Moulay Boussa, bokk na ci ku ñu wax sëriñ Mouhamadou Ngom, bokk na ci ku ñu wax sëriñ Fallou Jumaada. ñii ñëpp mu jaar ci ñoom, lépp rek di gëstu dunduk sëriñ Touba Xaadimu Rasuul ak mag ñi nga xamante ne ñoo àndoon ak moom. ci kaw loolu tamit la amee ñaari émission yoo xamante ne moom mii moo koy animé ci Lamp FM, muy rajo bii nga xamante ne moo nekk ci Mbàkke Bawal. benn bi ñu koy wax jaar-jaari Serigne Touba, moom mooy ki nga xamante ne mooy animé émission boobu. am na beneen émission tamit boo xamante ne ñu ngi koy tuddee da'watul haqq, muy woote dëgg. moom mii mooy ki nga xamante ne mooy animé ñaari émission yooyu ci Lamp FM fii foofu ci Touba. kon mën nañu wax ne thème bii nga xamante ne moom lañ ko dox tey mu fas yéene ko waxtaan ak ñun, thème bu mu maîtriser la, thème bu mu gëstu la, lu mu dund la, lu mu xam la. ndax li mu fas yéene waxtaane mooy mag ñi nga xamante ne ñoo àndoon ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul. mag ñooñu naka la ñu dunde woon ak Serigne Touba ak naka la ñu dunde ginnaaw Serigne Touba. kon yaakaar naa ne waxtaan bu am solo lay doon, waxtaan lay doon boo xamante ne ku ko teewul ku nekk da nga ci jariñu. yàlla na ko yàlla defal tawfiq te defal ñu ko. ñu fàttali mbooloo mi rek ne insha allah suba fii ci jotaay bi danañ ci dalal Serigne Saliou Sylla. Serigne Saliou Sylla di ko ñu xam ci biir kër Serigne Saliou, mu fas yéene waxtaan ak ñun nag ci mashahidu yawmal xiyaama, mooy maanaam bis ëllëg bis penc yan jaar-jaar la nit kiy jaar ginnaaw
maanaam nit ki ginnaaw bu génnee ci àdduna ginnaaw bu faatoo ana yan jaar-jaar lay jaar kon loolu yaakaar naa ne lu am solo la loo xamante ne kenn ku nekk ñun war na koo déglu war naa ñëw teewe ko kon loolu mooy li nga xamante ne moo ñu fas yéene waxtaan suba ñu fàttali mbooloo mi rek ne bu waxtaan wi jeexee képp boo xamante ne am nga laaj bu aju ci lii nga xamante ne moom suñu Gana Messere di waxtaane insha allah bu ko ëndee bu fekkente ne waxtu wi may nañu ko gis na ci tontu ñu fàttali leen tamit ne ba tey waxtaan yi jàll yépp ku yittewoo CD yi rek insha allah bu jokkook ñi nga xamante ne ñooy wàllu technique bi CD yépp jàpp ni la kon li ñuy def moom mooy dañuy jox kàddu gi Serigne Gana Messere yàlla ko yàlla defal ñu ko wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima bokki jullit yi bokki taalibe yi assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh noo ngi leen di nuyoo jullit ak mbokku jullitam di leen nuyu taalibe ak mbokkum taalibe di jaajëfal bu baax bokk yu baax yi nga xam ne ñooy taxawal jataay bu am solo bi di jataay boo xam ne it dafay dimbale nit ñu baree bari ngir gën leen a dolli farlu ci xam-xam waaye it gën leen a dimbale bu baax ci loo xam ne doon na leen ëmp ñu di ko xam ci jataay bi ay tiyaabu yu bare bare di ci bàyyi ko di siyaare bu baax kilifa dëkk bi di seen Cheikh Khady di sant yàlla it bu baax ci tawféexal gi mu ñu tawféexal ak kattanal gi mu ñu kattanal ba ñu fekke bis bi ñu ñaan yàlla it li nga xam ne moom la bokk yi di séntu ci waxtaan wi suñu borom dafa ñu ci lu kawe jort ndax moom mooy ki nga xam ne lépp lu jag rek moom la dafay mel ni it waxtaan wi nga xam ne moom lañu fas yéene amal ci tomb bii di mag ñi àndoon ak sëriñ bi waxtaan la wu yomb waaye waxtaan la wu jafe-jafe maa ngi koy wax man ne mbokk léegi ci biir ma ne ko wuute yi am ci diine ngir wuute yi fa ñuy solo balluwaaye dafa amul ci mbirum sëriñ bi ndax booy waxtaane mag moo ci tudd ak njabootam a ngi fi kon day mel ni wax ci lu wér dafa ci gën ndax ak jooyoo du ca mën a am ngir koo ci wax rek fi doomam nekkul sëtam a ngi fi te léegi xam-xam egg na foo xam ne ñu bari gëstu nañ nan la seen way juree wala seen kilifa ya ànde woon ak Cheikhul Khadim loolu it ak jàpp na la ci képp koo xam ne yaa ngi jóg ngir gëstu xam-xam xam ngeen ne mag ñooñu ñooy jàmbaar yi nga xam ne ñoo amee taxawaay bi saxaaba yi amee woon ci wetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam te ñoom saxaaba yi ka leen dëgëraloon taw féexal leen mooy yàlla suñu borom da ko benn bindkat di waxee ne umu saxaabatu xayrul xalqi ayyadahum rabbi samaa'i bi tawfiqin wa idaar loola it boo toppee mag ñu baax ñii ci seen dundu ga ndax ay xaaj yu baree bari lañ ay nit lañ ñu wuute woon ay melo te bokk benn dëkk wu ñu jëm mën naa am déguisement yi wuute waaye benn pas-pas rek lañ amoon te pas-pas ba mooy nam ma egg ci yàlla taw féexale ne nag ñu daje ak
ku xam yoonu dëkk ba te laa biir ci mën a yóbboo ci dëkk ba loolu taxoon Cheikh Ibrahima Diop al-Mashhad bi ko wax ne ko fa kam rijalin ila mawlaaka qad wasalu bariwaana ay góor yàlla yoo xam ne egg nañ ca yàlla seen borom waaye ci lan lañ yeggee bi faydi nuurika yaa mawla al muridin ndax xam nga mu xam yoon wax xam dafa nekk ci ay gàllankoor ak li ci am ci ay mbir yu baree bari xam nañ ne it lii mu woote mag ñi toppoon ko ci nañu bàyyi xel ci ne kenn ku ne nga woon ca biir da nga ci dégge ne da nga gis ñoo xam ne bu doonte ne daraja la ci àdduna wala xam-xam wala juddu bu rafet wala ragal yàlla wala yenn melokaan da ngay wax ne ñii lañ lañu manqué ba tax ñu jël seenu nos jëbbal ko Cheikhul Khadim am na loo xam ne kon mënuloon a ñàkk ci ñoom te mënuñu ko woon a amee ci kenn ku dul ci moom amee ñoo xam ne it ñoom it nit ñi mel ci egg ci yàlla am na ñu mel noonu ci ak réer am ñu mel neneen ci weneen yoon ndax du ñëpp rek ñoo ñëwoon ci moom ñii ay caddo lañ ñii ay nangam lañ ñii ay nangam lañ loolu it am na ku doon bind koo xam ne wax na ca fakkam nangam yu baree bari fakkam muslimin fakkam walimin fakkam jahilin lu ci nekk dafa indi nit ñooña ay lim yu bari ñoo ci ñëwoon ci yow Serigne Touba waaye ku ñëw ku nekk nag ak yoon ba ko jaarale bu fekkee ne ki bari bakkaar la da nga ko setal ba mu set wicc ak bakkaar taqale ko kook laab ba képp kum dajee la fi laab bu dee ku bari koo xam ne ak tooña diisoon ci kawam moo xam muy kuy lekk moyal wala ku mel ne nen ba mu taxoog yow it teg nga ko ci yoon woo xam ne jaarale nga ko ci ba tàggoo naag mboolem luy nuru bakkaar boobu bu dee koo xam ne jànguloo ne xamuloon dara it jàngal nga ko jubal nga ko ba mujj lii di siratul mustaqim ca la teg tànkam ba amul benn dérapage fa kam mughnibin misli bi jaa'ika jaa'ahu min allahi ghufranun lahu jaalibitu wa kam zalimin wal wazra anqada dhahrahu falamma ataaka saara adlan bila wazr wa kam jahilin allamtahu wa hadaytahu fa saara muti'a allah fil amri wa nahy nga xam ne ki mu jàngal ba mu fees ci xam-xam ak ki amul xam-xam mu jàngal ko ci ay tomb ñoo bokk li ñuy pratiquer diini ñoom ñaar tey boo ci fekkee kenn muy jaamu yàlla yow mi jàng ba bari xam-xam doon ko ne ki nga nekk ci ginnaawam jàpp nga ne amul xam-xam it jëfi diine yi lu mu cay jëf yow dana la ci mën a yóbbaale ngir yoon wi nga xam ne ci la sëriñ bi di jaarale ak yaram nañu bàyyi xel tuuti ci ginnaaw bi ne sëriñ bi mbooloo mii ko topp daw jëm si ci moom jaayante ak moom bàyyi seen kër ya bàyyi seen bopp ay xaaj la lenn lu ci nekk it ñi mu jamonoon teel bind nañ ca lu bari bàyyi ko fi lenn li sëñ bi nettali na ko ñoo xam ne ña ko nettali woon ñu wóor lañ te ña ngi fi wala ñooñu seenu njaboot ñi ngi fi te ba léegi dara mankiwul ca loola xam ngeen ne sëriñ bi moom la doomi soxna daan jëkke rek ci la jëkk muy jàng ak jàngale ak dëddu àdduna ak jaamu yàlla yii nag daldi ne kum ne ci yow tamit dëgg foo nekk nit ñi fekk la waaye nañu xam ne sëñ bi mësta bëgg sax mbooloo mu daje fi moom waaye li ko benn naar naan ko ala arba'in admanta min samani siba ala al ilmi wa ta'limi wa zuhdi wa nusk jàng ak jàngale moom kenn mësu cee mel ne yow bu dee jaamu yàlla dëddu ko it kenn jotu la yii tax na ba ndeke moo sabab kon fu ku baax ma sa nekk mu jaral la bàyyi la nga nekk ak la nga jàpp daw ñëw wuy si Sëriñ Tuubaa moo tax mu ne ko foo mënoon nekk ci kaw pàkki suuf yi nit ñi dana la fa fekk fa fii ay ardin kunta yantabukal wara walaw xalfa arda hindi wa siini wa curki ida kunta fi barrin atatka rikabuhum wa in kunta fi lbahri ataw ala lfulki loola la ko mayoon mooy ala al ilmi wa ta'limi wa zuhdi wa nuski fenn fu nekk nit dafa bàyyikoo nag di ñëw waaye ñi bàyyikoo di ñëw ci moom it
nañu xam ne nii projecteur bi takke noonu la jamono meloon jëkk ak ñëwam ci ak lëndam ku ni wax Serigne Cheikh Thioro ci xasidaam bu ñu tuddee alxaafiya ma nga cay wax ne wa dahr kaana zalaman qabluhu wa ata badran sara ba'dama laylu zalamu saja bi liy xewee nag projecteur bi takk boo koy misaal rek gis nga ne bu ñu taalee lamp sax na ko gunóor yi wutee wa naasu jaa'u wa min anwaari xittasam ñëpp fax da wuti ko ku dikk nag doo dikk rek mu jox la nga dem baa nga jaaro ci taalub diine bi déedéet boo ñëwee daf lay def ngay taalub diine boo xam ne foo dem boo fa taalee kuliw diine ñëw jaaru si loolu moo waraloon ñëpp dawoon wut si ci ñoom egg na ca biir di wax sax ne ko giñ naa ci yàlla ne dogoon ko nag yow nun ñëpp sawara leen jëm ndax iblis boobu da ma nga nuy womat wallahi lawlaahu maata naas kullihimu ala tariqati iblis allati sama jàng ca xafiya boobu xam nga ne kon mës sa nungu sax ay nit ñu ñëw ci moom ndax dafa am ko wax ne jàppewuloon boppam ab sëriñ dafa jàppe woon boppam ku bëgg a egg ci yàlla ngir wàcce boppam ak suufe boppam ak la daje ci moom lépp it ci ak rëy ak daraja muy jàngale di yare lii naar bi wax nekk ca loola sax ca ab diir ba jot ndigalul woote nag nga xam ne léegi booba mënatul a nëbbu mënatul a laqu mel na ni ab jant bu ne fang ñépp gis ko mu làmboo ci boromam maqaama yoo xam ne nit ñi gëlëm nañ ci xam loola nu mu toll tam nekk yërmande yàlla joo xam ne nag dafay daj jamono mu woote nag ba mu woote nag ñii dawoon wuy si di mag ña nga xam ne ñii jàng rek a leen indi woon ca daara ci loola it booba rek lañ xamoon it mooy njàngum kese dong lañ xamoon waaye xamuñu leneen nga xam ne ku mënoon a doon booba ñoom sayxu taalim la ñuy xam waaye sayxu tarixee duñ ko xam ndax sëñ Moussa Ka dafa wax sëñ Tuubaa ne ko ngirum tërbiya ngi xew ci sawu jant yaa ko def pajuk aajo yaa tax nit ku ñuul mus ko fii xuuma kon dañ ciy déggee ne dëgg-dëgg doon ko ne doon na am bu yàggit waaye lay dëgg-dëgg tërbiya nit nag defar ko loolu moom li ci sëñ bi doxal ak na mu ci jëfee jafewaan na nit ko mosoon a man loola loolu moo tax xam ngeen ne ci weer wii la defe woon déclaration ba muy weeru koor ginnaaw ba ñu laylatul xadri ba ci suba ga ndax day mel ni kon ñaar fukki fan ak juróom ñaar ca lay nekk ci ajjuma ja ca la waxe woon ne nag képp koo xam ne jàng rek moo ko indi na dem seeti sëriñ bu ko jàng waaye ku namm liñ namm nag na ñëw ñu dem wax nañ ne ajjuma jooja keroog ñetti nit moo jébbalu Sëriñ Tuubaa nga xam ne kon booba xamuñu loolu moom ñenn ñi lañ wax mooy nun de jàng rek lañ xam gisuñu nu ku mën a yeggale ci yàlla lu dul jàng ak jàngale rek booba am na meneen mber ma moo xam ne sëriñ bi la ko yàlla beral tam donne ko ci yonente ya ndax dafa donne yonente bi ci léppam mu ndax yonente bi alayhi salaam ba mu wootee it noonu la mel ba mu jotee ndigalul faslan bi ma tuumal ba mu wootee it dañuy wax ne sëñ Adama Gueye sëñ Ibra Sarr Njaañ sëñ Masamba Diop Sam ndax fekku fa sëñ Ndaam Abdourahman Lo booba ma nga mbaakol moo waraloon ak jaaram ci sëñ Muudu Asta Jaxate muy way juru sëñ Hamzatu ndax sosu yoonu murit ak ganeek jamono sëñ Hamzatu Jaxate ñoo toll kon waaye ca gaawu ba nag la sëñ Abdourahman Lo ñëw fekku fa sëñ Mbakke Buso booba ma nga giig faal doon jàng xam-xamu miraas sëñ ma ndumbe xabbaan mi ngi ci réew mi booba di def majjaalam yooyu mi def mag ñi tàmbali sëñ Daaru Asan Njaay ñi tàmbali jaayante doon ko ne am na ay wuute ci biir ñeent fukkeel ak nangam ak nangam waaye lañ ci jubloo wax rek mooy ñu wax ni mu tàmbalee formé woo ci mag ñi ñëw ngir bëgg a jaayante moom kenn ku nekk ñëw jox ko sa bopp day mel ni ñeent fukk bu njëkk lépp ba ñu ñëwee jaayante ndax nañu bàyyi xel ne weeru koor wi sëñ bi wootee yoon wi ca weeru koor wa ba mu jël siwaate ji ñaar fukki fan ca weer wa la Cheikh Ibrahima Fall door a ñëw ci yoon kon mel na ni am na at boo xam ne yoon waa ngi dox nit ñi ñëw ndax bari na ci ñoo xam ne teel nañu ñëw ci yoon wi teel a jébbalu ci Mbakke Kajoor ji nga xam ne day mel ni kon tërbiyeek sëñ bi ci mag ñi day doon ay xaaj benn bi xablal xayba la mooy njëlbeenu uur bu njëkk ba ñooña mu tërbiye woon door a dem ci géej gi ak bi mu jógee ci géej gi dem gànnaar ak bi mu jógee gànnaar ñëw njaareem na nga xam ne ni nga koy déggee day mel ni rek saxaar la bu départ ci gaar jóge Dakar jëm Touba ki yéege njaareem ak ki yéege Mbakke buñ agsee nooy wàccandoo ndax genn saxaar gi la doon ko ne nag wuute na ndax ña jëkk a yéege Dakar ñooy xiif ñooy mar ñooy sonn ñoom la coono bi daf
ñi ñëw ñi yéege njëreem it danañ xaw a mos ab coono ak naaj waaye ki yéege Mbàkke ñu wàcc gaaru Tuubaa yi du tee ñooy bokk wenn waxtu woon wàccandoo ndax noo bokk genn saxaar bu ñu yéegandoo waaye nag dana am ay wuute ci biir ngir yan cay jànkonteel ñooñu bañ melee noona it njëlbeenoo ca woowa yoon di ca dox sëriñ bi dafa bari loo xam ne dafa xew léegi te mag ñu ñoom xamuñu ko woon tërbiya gu tar gu metti la leen doon tërbiya sëriñ Bachiru Mbakke nee na ñaari xaaja daan ñëw ci moom sëriñ Muhammad Lamin Jóob Dagana nettali na ko am na keneen ku ko wax ci téere bu tudd Tariqatul Muridiyya fi Qasaa'idil Mu'assas am na ñeneen ñu ko nettali yëpp moo di xam ngeen ne ñi ñëw di siyaare si rek di dellu dafa bari woon sëñ bi ndax sëñ bi am na ñu fa toog ay at am ñu ñëw ci bis bi seen mbir jàpp am ñu fa def fukki fan ak juróom sëñ Maxtaar Mbay Keere jàng na ci réew mi ba am xam-xam laxas na day dem gànnaar ngir wuti sëriñ bu ko jàngal ca tefes ga fa mu taxaw ca buntu dex ga di xaar gaal bu ko jàllale la dégg kàddu gu koy woo naan ko wuyul Ahmadu Bamba nee na ba mu wàññi koo ñëw ci magam na ko damaa bëgg a seeti sëriñ Tuuba mu ne ko man jàppoon naa ne li nga xam ci xam-xam boo wàññi ko da ngay mën a yor jamono waaye doo seetiwaat keneen dana ko man mii di sa mag na li sama gis di gàtt gàtt mool yay bajantu ca Mauritanie maa ngi leen di gis mu ne ko waaye mën naa wujji rek sëñ Tuubaa ba mu ñëwee ci sëriñ bi daf ko yettloo rek benn sayu selem wala sayu xat ba mu ñëwee teg ko lu ko sëriñ bi wax mooy jëmm jii de kenn suñu ko woon a liggéeyloo ku dul man xam ne diir bu gàtt la fa def sëñ bi jox ko safinatul amaan bu julli bi ak bu ñaan bi diirub dunduk sëñ Maxtaar Mbay mësta am bis boo xam ne manqué na ko ak du bisu mbégte du bisu naqar ba bis bi ko sëñ Tuubaa waxee ci njaareem ne képp ku gis Maxtaar Mbay Keere sa yaram araamal na sawara bañ koy siyaare ba siyaar ba bari yi sëñ Maxtaar ba muy jóg dafa bàyyi ku ko fa toogal dem mot li ji la ko sëriñ bi jox mag ñi ñu mat lañ woon daawuñu lii nga xam ne moom moo xew rek nga xam ne tey bu ne woon sëñ bi neen nañ pomp kare jumaa ji wala sëñ bi neen nañ dem góob bi fee boo tàmbalee ñax ba ñu nodd sax da nga naan maa ngi ci liggéey sëñ bi ñoom daawuñu mel noonu ñoom li leen sëñ bi di sant bët bu set ci loola la ñuy sax dara du leen ca wuti ñooñu di ñëw it nag dañuy séddalikoo ci ay xaaj ni ma ko waxee léegi xaaj yoo xam ne yu wuute la ñuy doon ndax bu nee tërbiya dafay yàlla ci nit ñi tolloowun ay dimension mi ngi mel ni ki mën a lekk lii ak ki mën a lekk lii ak ki mën a lekk taxul ñu tolloo moo tax dafay del ñaari xaaj ca doxalin wa ñenn ñi ñoo moomoon at tarbiyatul aam al mutawassit ñenn ñi moom at tarbiyatul xaas al aaliya ñii dañuy ñëw rek delluwaat ñooñu nag sëñ bi ci tombal leen ak jàngal leen ak wax leen fu ñu jëm la war a doon seenu yóbbal lay def ak ñoom kenn ku ñëw ziyaare si dafay mel ni appareil bi nga xam ne rek courant bidd na ñu ñëw rof ko ci chargeur bi mu chargé-waat ko borom delluwaat ku ñëw ku nekk daf lay delloo ci yolo melokaan yi wax la ne sa diine nii lañ ko war a jàppe nii lañ war a doxe nii lañ war a doxe bokku la ne ki nga xam ne dafa ñëw bàyyi këram bàyyi boppam bàyyi bokkam bàyyi alalam bàyyi léppam ñëw na ci sëñ Tuubaa kooku it du bokk ak moom ndax kee dafa wax ne sëñ Tuubaa dafa ne kee de nga xam ne day ñëw di dem buñ ko digalee farata ya war ca moom ba noppi dafa am leneen lu mu defee mooy li kii di am mooy day seeti nag sëriñ boo xam ne mat na sëriñ te du juuyoo ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy yoon mi muy jaar ci siraatul mustaqim mu teg ca tànkam kooko wommat ko nag ci gan wommat la koy wommat ko ci wommatu xam-xam ak jaamu yàlla ak bàyyiloo ko lépp loo xam ne juuyoo na ak diine bàyyiloo ko lépp loo xam ne juuyoo na ak diine ci biir yar googu mu leen daan yar xam ngeen ne sëñ Mbàkke Buso nee na daana ma woo guddi ba ma ñëw te ku taxawoon ak sëriñ bi la laaj ma ñaata baat nga fi wax bi nga xëyee léegi sëñ Mbàkke Buso nee na dama naan ko nit nuyu na ma fi ma ne ko ana waa kër ga baa wóppuñu ana njaboot ga mu ne ma bëriwut nag waaye bu ëllëgee na gën a néew maanaam ana waa kër ga ana njaboot ga baa wóppuñu mu ne ma bëriwut waaye bu ëllëgee na gën a néew ngir bëgg ay kàddoom gën di néew ci xam lan moo nekk ci njariñul noppi waaye ban danger moo nekk ci wax waaye xamit tiyaaba ji sëñ Mbàkke Buso war a am ci moom bari gi mu bari bokkul ak taxoo gi mu taxoo moom ci xiif baag marga te tarbiya gam koy tarbiya kon kooku du bokk ki ñëw siyaare rek ñëw na delluwaat mën naa am jataay ba nga fay dana wuti
te ñooñe it sëñ Mouhamadou Lamine Diouf Dagana nee na ci la daan yare taalibe yi ci saxal leen ci ak dëgër ndax biñ dawee jëm ci moom mag ñi nañu bàyyi xel ci ne ñi ñëwoon ci sëñ Touba ay xaaji xaaj lañ ñii kër gën jóge mën nañ ne dañoo doonoon kër yi pouvoir nekk nit ci àdduna am doole nga xam ne ci ay nguuri àdduna la ñuy am ñooñu seeni bokk mësuñoo mës a nangu ñu ñëw ci sëñ bi ñooñu it na nga xam ne ñu ak jaayante bu jeex takk lañ amoon ci sëñ bi ndax booba sëñ bi demagul ci géej gi bay ñibbisi ba ñuy xam may yeeg daraje yeeg nangam booba ñoom gis nañ ko mu woote rek jëm ci yàlla ñu xemmeem ko mu jaral leen ñàkk seen bakkan la daloon ci yonente bi ci ñoom Belaal ak gaa yi ci aju yépp ba yonente bi wootee coono bu nekk di laj loola xam ngeen ne ku mel ni sëñ Mamar Maane Mbay sëñ Babacar Ndiaye Cargaan sëñ Aliou Diouf Lambaye sëñ Babacar Ndiaye Cargaan mii ma nga woon ca ñaame ku ñu wax sëñ Ahmadou Cissé moo ko daan tërbiya da koo wax ba mu ko yeewi na ko man na yoruma sa mbir na ku ñuy wax Ahmadou Bamba moo ko yor Ahmadou la tudd waaye am na dàkkantal dana ko kulli Ahmadou la tudd waaye am na dàkkantal boo demee na nga fa def bis bi mu gisanteeg sëñ bi dana ko nan la nit di téye góor juróom-ñeenti at te defoo ci moom lu mooy ab tegtalu rek bu diw gan boo demee ku sant ku tudd nangam nan la nit di téye góor juróom-ñeenti at te defoo ci moom ab tegtal ak jébbuloo mi na nga xam ne booba làmbaay waxuma la teen tañoon dal ci kaw ñii jébbulu waaye sëñ Tuubaa sax kalaame na ko sëñ Aliou Diouf làmbaay li gën a indi conséquences yooyu mooy bi mu jébbuloo ci sëñ bi Aliou Diouf lañ ko daan wax sëñ Aliou Diouf làmbaay sëñ Mamar Maane Mbay ci la jébbuloo sëñ Mamar Maane na ko sa mbirum adduna moom maa ko yor waaye sa àjjana moom sëñ Tuubaa mu ñëw ci sëriñ bi bi mu jébbuloo sëñ bi ne ko doo tudd mu ne ko Ali sëñ Tuubaa ne ko Aliou sëñ Tuubaa ñu bari ci mag ñi soppi na seen sëñ Omar Diop mi ci la bokk njuga xëri Diop la tuddoon sëñ Daaru Asan Njaay ko indi woon ci sëñ Tuubaa keroog ba mu ko gisee sëñ Tuubaa dane sëñ Omar Diop loo bëgg booba mufti la bari na xam-xam boo jàngee sur ko jawaay yi daf xasida ba mittaan ko yëpp jaabi xëli naa Omar Diop moom la ci tontu yi mu doon laaj sëñ bi moom noonu sëñ bi ne ko noo tudd mu ne ko dana ko loo bëgg mu ne ko man de jàng naa ba am xam-xam waaye dama bëgg sëriñ boo xam ne bu yomal xiyaamee lu ko yàlla may mu sédd ma ci mu ne ko ni nga ma laaj sama borom julli ay rakka na ko suñ borom nongul na la ko dana ko ndongal loo tudd mu ne ko njuga xëri Jóob mu ne ko sammaytukal yawma bi Omar afdalu min njuga xëri tey jiitu danaa la Omar Jóob Omar moo gën njuga xëri moo ko tagg xasida am dañ limat xad malaka riqaaba ba mu ko taggee Sëriñ Tuubaa dafa simmi dàll yee sànni ko na ko noppi bu ma feeñal dàll yooyu sol naa ko maa ngi amee woon tànk bi metti ba ma ko solee laa koy yëpp tànk bi metti dem naa ba gis dàll yi sëñ Aliou Diouf miit Sëriñ Tuubaa ne ko Aliou laa la tudde mu ne ko jaayante na ma ak yow jaayante Seydina Ali bëgg la fa taxawe nag bëgg bu ëllëgee ma taxawe ci yow taxawaayu Seydina Ali te xam nga nijaayam seen tañoor waxuma la jébbalu sëñ Aliou Diouf làmbaay rek mii def jarbaatam waaye jébbalu sëñ Babacar Ndiaye cargaane sëñ Mamar Maana Mbay rek daa indi ay conséquences ci tund waaye la gën a doy waar mooy sëñ Aliou Diouf làmbaay bi mu ñëwee kon daan wax biram ndee la moo jébbalu ci sëñ Aliou Diouf làmbaay te moo nekkoon conseil technique ba teen tañoor moom mu soppi aw turam ci biram Diop tudde ko Ibrahima Diouf léegi nag loolu moo gën a kaan kii doon bañ nag ko jébbalu far conseil technique am jébbalu mag ñi jaayante ko mu woo leen sëñ Aliou Diouf làmbaay la jëkka woo ak sama jarbaat ma bëgguma laa faat waaye ndax mën ngaa bàyyi sëñ Tuubaa mu ne ko xalaatuma ko sax bañ biijoo mu dëgër bopp mu fat ko ci roq jël paaka taqal ci deret na ko nag na nga noppi Babacar Ndiaye cargaan la ñuy bëgg a woo bu ñëwee na nga noppi rek ba sëñ Babacar Ndiaye ñëwee nuyoo ñu ne ko Aliou Diouf moom dem na moom paaka baa ngi nii léegi nag yaa ci topp weddil sëñ bi baa nu faat mu ne leen xalaatuma ko sax ñàkk sama bakkan moo ma gënal weddi ñu fat ko ci ruq na ko nag ku dëgër bopp nga waaye na nga noppi Mamar Maane Mbay mais di ñëw nag bu fi kenn yëngu bu ñëwee na ngeen xam nga fi ne waxi sëñ Moussa Ka jooju mu naan ko da ngay kàcc ji du da ngay kàcc ci kii la mu ko wax mooy ba mu sëñ Mor Maane Mbay ñëwee dañ na ko Aliou Diouf faat nañ Babacar Ndiaye léegi yow yaa ci des mu ne leen kàcc ngeen ñooñu faatuwul ñooñu kenn faatuwul ci
tontu nag tontu loo xam ne damay wax ne tontu loolu kenn ko tontuwaat muy Sëñ Tuubaa ndax dañuy wax ne afdalul jihaadi kalimatul haqq inda sultaanil jaa'ir Sëñ Abdou Khadir Mbacké wala Sëñ Saliou bu ñu leen mësaan nettali lii dañuy wax ne ñooñu dañoo jaayante woon Sëñ Tuubaa jaral leen seen bakkat ndax ka leen doon wax mën naa leen a faat mënoon na leen a faat waaye gëm gu dëgëral leen ci bàyyi noonu nag nga gis lañ tontu ko ñoo lànk folli la tey tekki sa ndomb ak tànk moo gën a lànk moo gën a yomb li nga wax te boobu am na ñoo xam ne ñemewuñu woon sajj seen i bët jëme ko ci moom sëñ Mamar Maana Bay mii la mu jaayanteeg Sëñ Tuubaa la mu ko jëkk a wax mooy adduna moom du ma fi am dara du doom du soxna du alal fi ne amul jenn doom ju doon sëñ Mamar Maana Bay nga xam ne moom adduna moom amul lu mu ci bëgg sëñ Aliou Diouf Lambaay sëñ Babacar Ndiaye ba ñu ñaanee Sëñ Tuubaa na ko dañoo bëgg Lambaay l'islam tàkk fa sëñ bi dana leen dafa mel ni da ngeen a bëgg ku dem ci biir géej bëgg fa taal sébbi ba mu jébbi ba sébbi ba jóg ci biir géej ñu ne ko ay Mbàkke yow mën nga loolu ba fa jumaa ja noppee ba sëñ Abdou Khadir Mbacké julli di ko ci la waxee waxam ji yéeme jooju ne ngir la fa xew te jàppoon nañ loolu dam kon loolu pas-pas la boo xam ne mag ñi amee woon nañ ko di ko doxee sëñ Amar Diop mii ma la waxoon léegi nga xam ne dañuy wax ne ñi xam nga dañuy Cheikh Ibrahima Fall ñeent fukkeelu njëbbal waaye looloo indi ñenn ñi di wax sëñ Omar Diop ñeent fukkeelu njëbbal ndax ba mu jébbaloo sëñ Tuubaa na ko tudde naa la Omar dana ko fii nga ma toll bi ngay jébbalu fa la Seydina Omar ibn Khattab tolloon ba muy jébbalu ci yonente bi alayhi salaatu wa salaam loolu moo tax am ñuy wax loolu ñoom it sëñ bi da leen a tegoon ci yoon woo xam ne mësunoo am bànneex bu neex daanañ leen dóor di leen dàq di leen génn seeni kër sëñ bi di leen bàyyiloo xel ci saxaaba yi bari waa na lu mu daan baamtu lool lil fuqaraa muhaajiriin alladhiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaghuuna fadlan min Allaahi wa ridwaanan ngir di leen xamal saxaaba yi la ñu dajoon ci ay coono ak la ñu jànkate woon ci ay tartar loola it la muy metti metti nga xam ne doyadal gën leen daan doyadal ak suufeel gën leen daan suufeel sëñ bi moo leen daan xamal ne muñ leen rek doyadal yooyu ak di saxal seeni fas-fas di ko dëgëral fu ñàkk ñu génne leen fa ñu xat daawunu am lu ñu lekk ba rek ndax mag fii ci mag ñi daanan egg ci di wéex ab jànji waxi ko ba mu xóot ñu sotti ci suuf tam-tamal ko ba mu dër ñu fexe ba am ñetti tibb wala ñeent yu baax galax di ko ndox ngir mën a dër daanañ leen jox ngëbi pepp yoo xam ne buñ ko ku ci am ngëbu kepp ci béeru setal ak ndox lañ lay jox nga naanaat def nañ ko benn sañ ci Touba def nañ ko ci béréb sàngam def nañ ko ci béréb sàngam ci béréb yoo xam ne xiif bu tar bu metti daf leen di gaal te moo ne la ci gën a metti mooy sëñ bi moom xam nga ne dawul nelaw boole ci mooy jiite ci jàkka ji da ngay xiif ba noppi te bu noddee nga wujj ndax sëñ Moulay bu se nee na yaqumu layaali raqi'an ba'da sawmihi yusalli imaman bil banaati nasaj waaye yëmut ci lool du yem ca lool ndax koo xam ne bu ñu noddee lu ñu gaaw nga wuti jàkka ja kenn du mën a tëlee ba doo wujj te moom tawat du ko tee wujj ci jàkka ja sëñ Maxtar Penda Jeng nee na am na bis ci gànnaar sëñ bi dafa tawata ba mënta xàmmee penku ak sow loxoom su mënu ko yëkkati ngir di sawi tawat yërëm ngir ko ci yërëm egg nañ ci di wax ne bu ñuy nodd nañ ko nëbbu nodd gi te jiital ko jox Sina Abdullah waaye nee na bu noddee luñ gaaw dañuy fekk Sëñ Tuubaa ci kanam jàkk ci mu ne leen bokk na ci tawfiix ji ma yàlla defal mooy bu waxtu julli jotee suñu borom day teggi natt bi jox ma kattanoog ñaar fukki at waxambaane ñaar fukki at juróom waaye bu waxtu bi jàllee nag bu natt bi doon téeméer da ci dolli beneen téeméer muy ñaar téeméer nga xam ne natt bi day gën a duubal te gën a tar ci moom waaye sëñ Moussa Ka nee na mësee fu la jëf ba mu faat waxtu baa mu tiim du juuyoo boroomam baa mu xëy fàtte waa Tuuba ku mel nii di yaree lii nag am na loo xam ne kenn ko sëñ Mbàkke Buso daal di wax na bari waa na guddi yooyu nit ñi dañuy nelaw bay yàndooru muy jàngal Alxuraan fa kam min layaalin baataha alxawsu taaliya ala suwari tarkiir wal kawnu naam kadaka ayaamun shaqa naafiu aatisa wa yut'amu multasim wa husayn bis yoo xam ne day tàng nit ñi mar mu jël ndox ya gën a neex di leen jox ba noppi moom di wéyal di woor te ci biir ñiy ñëw ci moom it am na ñooñ bu ñuy ñëw ci sëñ bi dara rek jëbbuloo ndiwu leen woon moom dañoo ñëwoon di seet ci kii ku mu doon rek léegi coow leen mbooloo mi ñii doon natt ci seen xam-xam ñun doon ñii doon nit yàlla ndax sëñ Ahmadou Fa Jama ñang borom kër ñang ñi ba ko sëñ Tuubaa ne Ahmadou kaay jébbul dana ko lu may jébbul man bu ma nekk sama njoowaan gii booy dayaale ak yàlla maa ngi koy dégg sëñ bi ne ko déggub dayaale da am na solo waaye fekke ko nag moo gën a wóor te jaayantee koy may bis bi ko sëñ bi ne doxul julli ak ni mu nekkee borom xam-xam ba mu jiitee mënta tari Faatiha sëñ bi ne tekk ba yàgg mu ne ko li fi yow ba nga gis ko ma bàyyee la ko wala ma dindi ko ba mu set def ci lu ma soog mu ne ko Mbàkke loo ci def moo gën sëñ bi ne ko li fi yow
ba nga yëg ko xam nga ni mel fi man mu ne ko déedéet mu ne ko ni sebet ituñ cox noonu rek la mel fi man te sëñ Ahmadou Fadiama dem na ba ñu bari bu leen sëñ Tuubaa gërëmee da leen di wax dem leen ci Ahmadou Fadiama nekk mu dolli laat leen ngir ay daraja ak ay maqaama yoo xam ne am na ko ci suñu borom ak fu mu toll. jaamu googee ñu doon jaamu yàlla it dafa am lu ñu doon xaar ëllëg suñu xam satu jaxate mi nga xam ne ku ne xamoon na ak taqoom ak sëñ Tuubaa dafa am bis ay kilifa ñëw di seet ci suñu am satu jaxate wax nañ sëñ Abdou Lahad ak sëñ Jatara ñu daje fa sëñ Abdou Lahad laaj sëñ Jatara na ko waaye yow loo fi wut mu ne ko damaa bëgg ku ma waxtaanee ci sëñ Tuubaa sëñ Blaan na ko looloo ma fi indi ñu ne ko nan dañ sëñ am satu ñu ñëw fekk sëñ am satu di jàpp ñu ne ko dañoo bëggoon ku nu waxtaanal ci sëñ bi sëñ am satu jaxat na leen xanaa kon ma yeggale njàpp mi te julli ñaari rakka yoo xam ne dama ko baaxoo julli mënu ma ko ñàkk julli ñu ne ko kon bismillah ñu ngi lay xaar sëñ am satu ca biir jataay bam ne leen ma eggale njàpp ma da caa dolli na kooka day xanaa kooka day ba mu tàmbalee kooka fa la nekk ba tisbaar muy wéyal ba tokkusaan mu ne leen dañ leen julli ji na kooka day nee na ma woon kooka day nee na ma woon ndax dañuy wax ne tem-temu mu sëñ Tuubaa borom Kasbul Xadiim nee na man daaka taama xubbihi ansaahu kulla xalaawatin wa ma yaxwa lu mu mën a doon ci adduna boo ko musee ba taqamtiku ko boo musee sëñ Tuubaa loo si xati yàbbi ngir la muy saf mu naan kooka day ki war a julli ji ñaari rakka far faat nag waxtu farata safar kooka day ba julli tokkusaan mu ne leen julli ji na daal na leen man xam satu ñëpp a ngi naan damaa ragal yàlla te bari xam-xam ma bëgg leen a wax nag loolu li ko waral daal na bis ku tedd ki dafa ubbi ci njëreem yam ci man na ma xam satu mu ne ko Mbàkke mu ne li ngeen may jox ak li ngeen may defal bëgguma ci dara li ngeen may jox ak li ngeen may defal bëgguma ci dara daan na njëbbal yi ak taalibe yi ak alal yi bëgguma ci dara sama bëgg nag xëjut adduna daan na sama bëgg mooy ëllëg yowmal xiyaam bu sama sang ba wàccee de yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba ma fàttalikoo wax ju ma ko waxoon ci adduna ci antal karimu anal xadimu ba mu jox ma drapeau ba ma war a rammoo sama taalibe bu nekk mën a taxaw poñe man nungul drapeau ba rammu tamit dëgg loolu mooy sama bëgg sëñ am sut nee na loola ma yóbbu woon ci du ma nungootee faat waxtu ngir jaamu yàlla ndax bëgg a jëfal sëñ Tuubaa dara loo xam dana leen dimbale bu ëllëgee wala fa ñuy jaar nañuy xamee li sëñ Tuubaa di bëgg farlu gëm leen di may ci sonn yi ak farlu gëm leen di may ci guddi yi war ma jooju moo amoon ci moom it ba mësunoo koo tudd mukk te jàppul menn mag mu ci daan tudd sëñ Tuubaa te jàpput amut ñu bari ci mag ñi sax daaw ñu tudd tur gis nga tur yi ñuy wax Xaadimu Rasuul mag mu ko ci wax mu amut ñii borom la ñuy wax suñu Balla Faali Jeng borom la daan wax mbërëm yàlla mi sëñ Ahmadou Fadiama ñang ñii ku baax ki ñii ku tedd ki ñii yaaram bi ñii kooku waaye daawuñu jaar ci tur yi te koo ci mas a wax sëriñ bi te jàppul day daw ba yorum njàpp door a dikk wax ceeg yow waaye daw ñu tudd te jàppul loolu misaal nañ ci Cheikh Ibrahima Fall ay yoon yu bari yoo xam ne bu ko sëñ Tuubaa masaa woolu sëñ Yaaram Mbay lay jox seta la mu ànd ak sëñ Yaaram Mbay sëñ na Samba Njaay wax bu ñu doxee fukki jéego Cheikh Ibrahima Fall day taxaw na ma Samba Njaay wax Yaaram Mbay loo leen wax ñu ne ko tedd kee la woo mu ne alma seta la bu ñu ko joxee mu jàpp doxaat fukki jéego ma Samba Njaay wax Yaaram Mbay loo leen wax ñu ne ko Fall ku tedd kee la woo mu ne alma seta la day mujj ne leen ma Yaaram Mbay ma Samba Njaay wax turu sëñ Bamba ci nopp moo dàq lem ci gémmiñ ngir bànneexoo kan bànneexoo turu sëñ Tuubaa ak xam ko ak waggar nga xam ne dañ ko koy waggar nga xam ne daawuñu ko nu ko tudd maam Serigne Sylla Touré Ndoulo nii mooy bàyyi sëñ Mahmoud moo ni sëñ Ibrahima Ibn Machar yi def ni la def xasida yu bari la way sëñ Tuubaa am na ci goo xam ne adaba qalbuka hubbul hibbi ya sanada fa hubbu hibbika yamhu hubbakal walada yooyu la cay wax sëñ Tuubaa maam Serigne Sylla bëndeel na sëñ Tuubaa fanweeri kaamil ak ñett bés bi ko sëñ bi wooyee ba mu ñëw dane ko jëf jii nga ma doon jëfal sa jëfi bàyyi la sa jëfi bopp bu subaa nga ñëw ma wax la ko maam Serigne nee na bi ma demee ba xëy di ko seet romantique génn jëm ma ñëw mu ne ma amul koo romantique mu ne ko xam te mu ne ma Jibril alayhi salaam moo ma doon wax ci li nga may jëfal sama borom nee ne li may jëfandikoo si dee ko togg taalibe bi maam Serigne jëkk am sëñ Tuubaa ko jox boobu mi ngi ci daara ji sol mbubbi foxoye di bind muy taq waaye ñu xam ñoom pas-pas li ma ci jubloo nekk mooy bis ci turandoo la rek dox na dégg ne ca tokkóor ba dégg ku naan sëñ Tuubaa mu tiit ba daanu ci kàmb gi maam dégg ku naan Serigne Touba rek mu tiit ndax tur wi ba tax mu daanu ca kàmb ngir ñoom xam ngeen xamoon kan mooy Cheikhul Khadim ak fañ ko tegoon ak waggar goo xam ne nit waggaroon nañ ko ak màggaay goo xam ne màggaloon nañ ko Cheikhul Khadim noonu ñu meloon nag
ci seen diggante ak sëriñ bi ci ak bëgg mel ko ci ay melokaan nga xam ne fu nekk la nit di bàyyi ko di ñëw ci moom noonu la ñeneen di mel ndax wax naa la ne ñii ñëw ci moom dafa bari ku ñuy wax sëñ Mat Juuf Ngoy ay létt la defoon ab seexu séeréer la fi ci Bambey bari na kilifa yu xam ñu aju ci ñoom ay waa këram yu bari xam na leen keroog bi mu gisante sëñ bi dana ko loo doon mu ne ko selci gi mu ne ko luy loolu mu ne ko mooy koo xam ne daal bu ko neexee ne yàlla si na taw mu taw bu ko neexee du taw mu ne ko defal ma gis nee na mu tàmbali yàlla si yëngu na rëg-rëg sëñ bi ne ko defal mu def dara mu ne ko mbàkki yaa ci teg sa tànk bi nee na fa jataay ba la ma sëñ Tuubaa wone àjjana ak sawar na ma gis nga lii nga nekk boo ko bëwut fële nga jëm nee na sawaree bi def boo ko bàyyee te jaar fi ma la jaarale nag fee nga jëm muy àjjana mu lettu mu dindi lett yi wattu jébbalu sëñ bi ne ko yaa ngi door a mat si lit sal ci gën a demal fa ñoom di leen jiite kori ak tabaski ba léegi nga jiite seen àjjana te ñooñu dimension yéen am ak fa ñuy toll ci seen borom Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari mu Ibra Kumba Sill xam nga ne ku jaaxal aaru sëñ Tuubaa mas na koy xool ba yàgg mu ne ko Ibra Kumba Sill ku la jàngal aaru mu ne ko sama baay Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari nga xam ne da wax ne ay maqaamay góor yàlla yu bari la dajaloon te xaadir la woon moom Cheikh Abdou Khadir Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari bi sëñ bi jógee Sanosi borom loolu lu siiw la luñ daan nett li ci bor boobu mu amee woon waaye lan cay jubloo rek mooy dafa mujj di wax sëñ bi ne ko shaykhun bihi unilna kulla makrimatin hatta bihi ghabitatna ahlu baghdada wa ahlu misra wa man fil ardi kullihim akrim bihi min imamin kashifin daada di jàngale naan la tatlubanna min siwaahul fadlu sa ta'abi fal fadlu min ghayri qad kana masluban ak fala taqisu bi saadatil wara karama sëñ Mame Balla ko waxoon waaye dafay leeral yoon woo xam ne ca ñami jàngale daal di wax nag ne nun ñi ànd ak sëñ Tuubaa dañoo tànn ndax ixtaara maxtaarahul muxtaaru ni'malahu faxtaarahu wa huwa muxtaarun wa muxtaaru ba yi amee nag ku ñëw fi moom ñeenti àndaar yi la sëñ Tuubaa di doyal loolu la Cheikh Ibrahima Diop al-Asir masra man laa ba xaqan bihi ta'tihi arbaatun fawsun wa xufrun wa ridwaanun wa asraaru yenti dab yi nag ku mu ko mës a doyal am na agresseurs yu lay dogale muy bakkan ak bànneex ak àdduna ak seytaan waaye nee na bu la ko sëñ Tuubaa téeñalee ba noppi wa zaayalatu alal a'daa'i arbaatun suu'un dalaalun wa ixwaa'un wa garaaru waaye saa yoo ko masaa yanu keppaar booy toog moo lay jaaxal nee na boo yanoo ndab yi la sëñ Tuubaa yan nag yaa ngi egg ci kappaaru wa kaana min fadli mawlaana al-karimi lahu mayrun wa xayrun wa anwarun wa sarar te kon xam nga fa mu tolloon Cheikh Ibrahima al-Mashari ak fa mu nekkoon waaye teewul gis nga melokaan ba muy ñëw ci Serigne Touba ak la muy jox Serigne bi ci ay dayoo ak xam nga muy xam kan mooy Cheikhul Khadim boo xoolee ko mel ni Serigne Mouhamadou Diaw Pakha sultaanul arifin loolu ci daraja ci maqaama ci rëy sëñ Touba mas naa wax sëñ Modou Diaw Pakha na ko kan nga xam ci kan moo gën a màgg ci wàllu yàlla yi sëñ Modou Diaw Pakha na ko man dana ko kan moo gën a màgg ci wàllu yàlla yi mu ne ko man sëñ Modou Diaw Pakha sëñ Touba na ko ku ne la moom nga mu ne ko bu la neexee ma doon ko def man ak li mu amee xam-xam waaye dégg li muy wax ne mahabbatu abdul xadimi wirdi wa huwa lada sal arshi xayru wir bëgg sëñ Touba rek moo leen di wammat ci lépp luñ mën a bëgg defoon ko muy seen wér ak seen lépp luñ mënoon am ak daraja yan am ca biir nag yoo xam ne doo ko mën a leeral sax ngir tolluwaay boo xam ne suñu borom jagleeloon na leen mag ñooñu nga xam ne moo xam fu ñu ci mën a bàyyi ko ak kuréel yeen doon ak sañ-sañ yi leen yàlla may baatin bu fees ba ñu bari la woon xam-xam bañ amoon am na ci jëmm ju siiw ju ràññu ko fi ne joo xam ne mas naa wax ne xam-xam bu doon doomu guraa ŋàdd naa kama jàngal benn man benn am ku ne ko nag bala ngaa yegg foofu da ngay seeti Sëriñ Tuubaa ndax lambi xam-xam la joo xam ne moom ndax Sëriñ Tuubaa moom du bëre daana wax Sëriñ Ahmadu Mbay bëggee na ko seen waa ji waroon nay bëre Sëriñ Moodu Mbay bëggee Sëriñ Tuubaa daana ko wax seen waa ji waroon nay bëre ndax nu ne nit da ko daan bàkkoo fi wetam ñëw di ko woon fa nga toll waaye moom du bëre nee na ba ma ñëwee fa moom it ca la demee ba wedam ci xam ndax fu ne lañ daan seeti Sëriñ Tuubaa ñii dañ daan listixaar dara ci seen xel wax bu ne bu ma demee mu tontu ma nangam
ñii dañ daan wax ne bu ma ñëwee wax ak moom ci nangam mu tontu ma ci nangam kenn ku ci nekk fa la ngay tontu la ngay xalaate boo ñëwee bëgg a wax rek ca loola la sëñ bi daal di jëkk a tontonte ak yow wala ci yow ci loola lay jëkk a waxante ak yow. léegi-léegi nit ñëw na ko nangam laa bëgg mu jàngal la yoon wa ngay jaar wala nit ñëw na ko nangam laa ragal suñu am sutu jaxate mii mas naa toog fi moom ba yàgg muy sotti ay rongoñ sëñ bi ne ko xam sutu ana lii loo ci jublu mu ne ko ragal bàmmeel mu ne ko mat na ko de mu ne ko waaye nag yow rek laa fa yaakaar mu ne ko mat na ko ñaari mat na ko yi ngir xam nit ki ni muy war a xalaate yàlla boromam ak ni muy xalaate yoon wi mu war a jaar ba egg ca fa muy wuti ñii bi ñuy dem ci sëñ bi seeni tool lañ bàyyi seeni njaboot sëñ Balla Fally Dieng ba muy dem ci sëñ Touba daa bàyyi léppam ñii dañ lay jàppe ko dox ba muy ñibbisi aw yat képp la yoroon akum mbalaan dañoo mujj di ko reetaan naan Balla Fally mii nga xam ne tukkeem bu yàgg bi indaale wut lu mooy aw yat ak mbàjj waaye la tax defaru sëñ Touba yéeme mooy day mujj moom dëkk yéen moomoon ak ca yoon moom ko moomee ya ca xew day mujj ñii jóg fi mu moom fii ñii jóg fi mu moom fii xam ngeen ne kon day dem ba mujj tund yam féete woon yépp mu yilif ku dem ba sëñ Touba di wax sa defaru di wax sa mën a defar ngir pas-pas boo xam ne nii amoon nañ ko ak tolluwaay boo xam ne am nañ ko seen diggante ak Cheikhul Khadim ñooñu nga xam ne it dañoo amoon dayoo yooyu nga xam ne da ngay Cheikh Ibra Sarr Njaañ seen pas-pas ya xool sëñ Massamba Diop Sam nga xam ne sëñ Massamba Diop Sam wax na ne bu teeloon a gis sëñ Touba du jàng dara moo jëkk a dammal ab gopp sëñ Touba sëñ Massamba Diop Sam moo jëkk a dammal sëñ Touba ab gopp ndax bu masaa dooñ sëriñ bi da koy wax ne ko maay bay sama sas ba yàlla sama sas ngir pas-pas ak tolluwaay boo xam ne amoon na ko ak daraja ju nekk sëñ Touba jagleel ko ba bis bi muy ñibbi aljana ak ya ca xew ci bëgg gi mu bëggoon sëñ bi rek la mu koy jariñ te moo ne ñoom koo ci masa gi day tiit xool sëñ Mouhamadou Lamine Gaye Firdaws nga xam ne sëñ Touba moo mën a boole lu ne Cheikh Ibra Fall moom du julli du woor sëñ Rijal Seck du julli du woor sëñ Rijal Seck mag ñi mas nañ koo booleeg sëñ bi ñëw na ko Rijal Seck mii de du julli du woor sëñ Touba woo ko ba mu ñëw mu jëlu setala jox ko dara da ko del julli mu bokk loolu def ko xaal mu topp penku sëñ bi woo ko ba mu ñëw mu ne ko doomi soxna lu mu def dañ ko war a laaj ndax borom yi xam-xam lañ ma ana lu dox su digganteeg julli ak su digganteeg woor mu ne ko damaa gis ne nag jataay bi jant bi fi muy fenke ak fi muy soye li fi jataayu koor ak di fi jataayu julli ab naflaay la te man sama yaram bii dama ko iñaane ab naflaay ngir fa mu toll moom ndax moom jàpp na ne bu toogee di julli mi ngi noppul sëñ bi ne ko doxal ca naaj boo demee nga liggéey fag weexal ñu wax ma sa tawat man ahmadu ku ma lekk weexalam faj tawat waaye ndax nag ñëpp lañ lekk ñëpp la sëñ bi jot seen weexal ndax booy roy nit da ngay nit ba xam yow sëñ bi jël na sa mbir wala jëlu sa mbiram dem dara ji jooje mu am toll ko ci yàlla ak maqaama mañ am te teewul ñoom jamono bu nekk tiitaanga jëniy tiit ci seen diggante sëñ Touba ndax melo wu nekk la sëñ bi di dikkee ci ñoom yu jot yii yépp amutoon jot ga ku ne wax sëñ Maxtar Diop Njaañ nee na damaa dégg bis ñu ne sëñ Touba ubbi ne ca njaareem ma ne naa siyaare ji ba may agsi bay ñëw ci bunt bi maa ngi fekk rang gi bëkk néeg bi di baare naan juróom-ñett fukk la wax nee na juróom-ñett fukkeel ba mooy man loxoom sama dënn la ko teg nee na ngir ñi jàpp ne sëñ bi daa amoon jot nee na mu ne juróom-ñett fukkeel ba mooy man sëñ bi jël loxoom teg ci dënn bi nee na ba may jàll mel na mag wax ne kii ñëw tey rek bëgg a dem man def naa fi ay bis mënumaa gis sëñ bi nee na ma dellu ginnaaw na ko ñëwal jàll am ñu naan gis sëñ Tuubaa de xaw ma ku koy maye yow xanaa yow rek yaa koy def nee na ñu rit di daw ca keesi wuti sëñ Tuubaa fa mu nekk ba ñuy agsi nee na sëñ Tuubaa ngi naan leen Maxtaar Jóob ca la bokk nee na bëkk néeg bi sëñ Tuubaa ngi naan leen Maxtaar Jóob ca la bokk sëñ Maxtaar Jóob moom maye woon nee na bëkk néeg bi dawaa dikk ubbi buntu bi ne ana sëñ Maxtaar Jóob mu ne ko maa ngi noonu kaay wuy ku taddi nee na bi mu ñëwee sëñ bi ne ko Jóob ma dénk leen te yebi leen wax ju gàtt ma dénk leen te yebi leen mel na mag nee na ma yàgg naa ci ginnaaw sëñ Tuubaa waaye mosuma ca dégg lu may iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin gee wala ju ci ngir ay wax joo xam ne daw bari ci ndax ragal goo xam ne ragale woon nañ ko ak xamoon gën xamoon kan mooy Cheikhul Khadim ak fonk goo xam ne fonkoon nañ ko ak wóolu goo xam ne wóolu woon nañ ko Sëriñ Tuubaa
te ku ma sa ñëw ci moom it ci ñooña xam ngeen ne sëñ Mouhamadou Lamine Gueye moom mu la wax daana wax ne sëñ Tuubaa de bu woote woonu sabar ku wujjiwu dem sawara waaye man du ma wujji ndax saa kër sunna laa ko sance ñagoo ko sariya ku ko ñëggati yaa boole Mouhamadou Lamine ci sa bopp waaye Mouhamadou Lamine Gueye boole wala ci bopp ci nungoo féete ci ak taral bés mas nay dox ba yàgg ànd ku ñuy wax sëñ Ahmadou Fall aramkat daan na gisu taxaw daan na mag mi xam nga lu ma tax a taxaw mu ne ko déedéet mu ne ko bu fi jëm ak bu ko fi jëmee bis pénc nga waaxu du ñëw ñu ne la bu lakk wala nga jàpp ci loxoom nit bëgg mu ñëw ñu ne la bu mu ñëw nee na boobaak léegi lépp lu ma mosati taxamtu ko sëfut yàlla ma yàbbi ko mas nay siyaari bi sëñ Tuubaa njaareem dem ba ci yoon wi dërëm bi mu yor fi mu toog di jàpp dërëm ngor bi mu yor wan mbaam rek la daan wan daana wax ne yilif adduna bépp ak taxaw ci buntu kër yëpp di yalwaan ñoo yem ci man borom Daaru Muxti mi daana wax ne ku ma sa ñëw adduna ku nekk boole na yàlla ak leneen ba mu des Mouhamadou Lamine Gueye musta boole yàlla ak dara fa mu toog di jàpp dërëm ba wadd ba mu demee ba jub njëriñ fàttaliku ko wàññi ko waat ñëw ba fekk dërëm bi fi nekk mu fekk fa mu ñaari dërëm sëñ Mouhamadou Lamine Gueye ne bu ma jëlee bii du ma xam mooy sama bos moo fi bàyyee bee du ma xam moom naa fi ba ñaar yëpp bi mu ñëwee nuyu sëñ Tuubaa na ko damaa yoroonub yóbbal doon ko indi waaye dafa ñëw ba ci yoon mu wadd muy ñaar ma dem fekk ko fu muy ñaar xaw ma ci moom mu ne ko santal yàlla Mouhamadou Lamine Gueye santal yàlla genn fett googu la seytaane deseeloon ci kaw suuf kon ndaka la ab taalibe bi def fa rekkal feb jàmbor wala portable ab jàmbor def ca poos naan ñi xéewalu sëñ bi ñoom daawuñu dox noonu xoolal dërëm bi nga moom mënoon naa jël benn bi rek ne bu mu muumut bi fayee ko bi waaye ñëw julli si ci jàkka ji rongalaat portable ab jàmbor wala nga dajeeg loolu lay wut doo waxe nga ne lii moom xéewalu sëñ bi ma ko jox ñoom daawuñu doxe noonu ñoom mosuñoo ngeme loolu sax sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana mii benn yoon rek la ma sa génne jëm ci jàkka ji gis góor ak jigéen gu taxaw dafa yëkkati kàddoom ci kaw wax ne ba ma masee dégg ak mooy yàlla ba léegi tey laa ko mas a gis mooy yàlla góor ak jigéen gu taxaw rek mu ne ba ma kooku bu ñëwoon ci jamono day seey sëñ Mouhamadou Lamine Gueye bu ñëwoon jamono ji dem Dakar day ruy Mouhamadou Lamine Diop Dagana day ruy gis jigéen góor ak jigéen gu taxaw rek mu ne mooy yàlla moom dama ko daan dégg waaye tey laa ko gis te xoola ñoom lañ amoon ci sëñ Touba ak tolluwaaye yan amoon sëñ Mouhamadou Lamine Gueye mii li tax sëñ Touba ñi ko topp yéeme moom jàppoon na ne sax mooy borom jamono sëñ Mouhamadou Lamine Gueye jàppoon na ne moom mooy borom jamono ngir fees ak egg ci yàlla ak bari xam-xam ak daraja yu bari ci moom waaye mujj takk kaalaam ci baatam rek jox boppam Cheikhul Khadim te ay ngëneel yu baree bari yu daje ci moom ak may yu bari yoo xam ne yàlla jagleel na ko sëñ Mouhamadou Lamine Gueye nga xam ne ak jege sëñ Touba ak sës ci moom ak sëñ bi wóolu ko ci ay secret yu bari yoo xam dañ ci daan jëflan ak di ko waxtaan noonee mu meloon nag ci ak jaamu yàlla nga xam ne lu mu tar ak nu mu mën a mel ak jamono lu mu tar ci moom du am kumpante it seen relation ak Serigne Touba dawul dox dañu daan connecté mi ngi mel ni ki amee internet bi mu connecté dafa am lu leen daan boole xam nga dafa am toujours luy boole taalibe bi ak sëñ bi ñun ñëpp mën nañu maase ci am ay portable mais bu ci amul ab piis deesu la jot doo joti man gisaguma ci portable boo xam ne dana rafet lool waaye du am nag aw carte ba noppi ngay jote ñu di la jot te ci biir bi nga abonné ba noppi mooy bokk ci murid gi daa am lu lay tax a bokk nag muy pësief loola crédit yi lay doon mag ñi loolu lañ amoon mag ñi daawuñu manqué crédit pësief fu ñu ma sa toll dañ daan connecté sëñ bi bu ñu ko masaa woo benn nag mu ñëw waaye gis nga jamono da ngay gis fukki junni nit ñu dajaloo ci benn béréb jàngi xaside jàng alxuraan sëñ Tuubaa sëñ bi du dikk li ko def mooy amuñu réseau connecté wuñ parce que ci biir xol yàlla am leneen lu ca def mag ñi nag dañoo selloon ñoom dañ daan dund loolu roxamaa baynahum xamoon kenn ku ci nekk fa muy teg ka ca des ak nam koy jàpp te daawuñu wane woo yëg gin am xoolal Cheikh Issa Diène nga xam ne Cheikh Ibrahima Diop almasen nee na xaasal mafaxira Issa Diène soo kërami tedd nga yépp Cheikh Issa dajale ko bis mas nay daajal sëñ Touba ay néeg daajal na sëñ Touba ay néeg foofu ci njariñ yoo xam ne am na bis bopp sëñ Touba daa taxaw fi suuf di wax ak Cheikh Issa yor martu bi di daaj ci pont bi waaye ndeke daajut pont bi baaraamam lay daaj nga xam ne day tëj ci baaraam bi rek mais yëgul ne mi ngi tëj ci baaraamam ngir toqam ci gi muy toqam ci ku Cheikhul Khadim ak gis gi mu koy gis bànneex boobu neex na ci moom ba yëgul ne mi ngi tëj ci baaraam te martu baa ngi dal ci baaraam bi rek yëgul ne sax mi ngi daaj ngir xool gi muy xool Cheikhul Khadim ñoom yëg-yëg boobu ñu amoon ci sëñ Touba ak bàyyi xel gi nga xam ne bàyyi woon nañ ko xel sëñ Touba ci mépp mbir moo xam ne amoon na wala mépp mbir moo xam ne ñëwoon na ci ñoom noonu ñu daan yëge sëñ Touba noonu ñu meloon ci yëg googu ñu koy yëgit ak bàyyi xel googu ñu koy bàyyi xel loola daana leen wommat ci la jataay ya di bari ci ñoom
nga xool ku mel ni sëñ Daaru Xasan Njaay sëñ Daaru Xasan Njaay nga xam ne jàng alxuraan ak fanaane naafila doonoon mbiram sëñ Tuubaa mas na ko wax ne ko Daaru Xasan njàngaleem alxuraan mii de diirub yaa ngi koy saxoo da ngay yegg ci luy naaw lu mu wax du nga ko dégg am bis sëñ Daaru fi mu doon jàppe fi la daanoo bañ ko laajee lu ko waral mu ne li ma sëñ Tuubaa waxoon moo dikk yaari pitax yii dañoo taxaw ci garab gi mel ni mi ne morom mi nañ wuti fun fanaani mi ci des na ko bu ñu ko naree wuti nañ dem ci garabu Daaru Asan Njaay mii di jàngale alxuraan ma xam ne lii mooy la ma sëñ Tuubaa waxoon ci boo ci saxee da nga dem ba luy naaw lu mu wax du nga ko dégg sëñ Daaru Asan sëñ Tuubaa mas naa wax ne kum ne ci sa ginnaaw boo moytuwul mu fakkastalu kum ne ci sa ginnaaw yi ne la wóoru la ngir njàmbaar mook sëñ Mamoor Jaara li leen xamale mooy naafila guddi sëñ Mamoor Jaara téeméeri rakka la daan naafila mook sëñ mi Yaasin Ummi Jeng sëñ Mari Jeng muy sëñ mi Yaasin Ummi Jeng mi téeméeri rakka la daan naafila da ko daan xaaj ñaari kaamil bi daan naafila guddi daana def téeméeri rakka bu ko neexee mu def ko ñaar xaaj kaamil bi naafila ko ñaar Cheikh Ibrahima Fall mi bi muy wër sëñ Touba muttu fa Touré tërbiyee na fa ñetti at yoo xam ne ab kaamil lay naafila moom ñetti at Cheikh Ibrahima Fall yoo xam ne xaaj bu njëkk bi benn tànk lay taxawee téye benn tànk bi xaaj bi ci des benn tànk bi lay taxawee ba fajar maanaam doonu doon koo xam ne dañ naan dafa ñëw nii rek bi muy ñëw ci sëñ Touba yi fekkoon na fa ay organisation yoo xam ne ñii daanaan bokk ak moom añ di ree ñii bokk ak moom lekk di waxtaan lu ci nekk daanaka ban ñëwee ak ay lañ koy def kii mooy bokk ak sëñ bi añ tey kii mooy bokk ak moom reer bu subaa kii mooy bokk ak moom tëdd ci néeg bi duñ bokk lal bi waaye lal bi maanaam day bañ gëléñ yi giim ki koy fenn biñ koy def tur ba mu ak ci Cheikh Ibrahima Fall bi ko sëñ Tuubaa jañee raxasu mi ne ko ndongali bismillah da koo naan sëñ bi defe ne dafa mar mu ne ko ndongali jëlal si tale mu ne ko bokk ak yow ndab nag lenn ndab di xéewlu day mel ni yàlla wàccoon jamono ngeen bokk ndab di tàmbalee jàngale ko ab yoon wi niy jox sëñ bi loolu lan koy jublu rek mooy wane du tëdd ci néeg bi bu sëñ bi ne ko jàll ci ji bu nekk ci biti boofu ay bëti woo moom ba fajar du jóg te bu taal bi giimee mu dugg ci biir téngewaat giri ñi delluwaat te bu xëyee dem yalwaani boole ko liggéey te xoola ku mën a taxawee ab kaamil di ko nafila te ku nekk xam fi mu tolloon ci dimension ci xam-xam waxuma la côté boobu waaye côté beneen bi boo xooloon archive nationale am naa ci archive yoo xam bu ñu lay jàngal kan mooy Cheikh Ibrahima Fall da ngay wax kii nan la nekke woon bii intellectuel nekkuloon rek nag koo xam ne dafa ñëw rek nii dafa xam yoon yi fi mu doon jaar ak fi mu tegoon takkam melokaan woowu mu amoon ci digganteem ak boromam am ko ci digganteem ak doxin wi dara du ca manqué ngir ñoom ñëpp kenn ku nekk dafa am benn dayo boo xam ne moom nga am ndax ki leen di doon womat dafa xam fi muy jaarale sëñ Bay Jaxate da ko wax ne ko moom sëñ Tuuba ndax du womat kenn ndax te mooy jële ji dana yaa set weles mësulaa dox sax fu taq lu bon setal ma ngir yàlla man mii taq bay tuubi defoo lu bon mësulaa def benn bis lu warut te waa judut yow def na si def lu muy tuubi kenn mës la jox yàlla xaqam benn bis ndare yow giñ naa ne wax ji soxlawul tuubi yaa xëy na domm ngirum yonen bi tey wéye wéy ba yegg rëkk nga del ci yóbbu kuy tuubi moo tax ku wuuteeti ak yow kooku am tu lu yiw mbooleem ku jóg mooy la tey moo def lu jër tuubi koo xam ne kon du def lu juuyoo ak lu suñ borom mës ta mayit nit nga toog fi moom di waxtaane adduna wala nga toog fi moom am mbégte nangam mas naa dajale mag ñi bis ci njëriñ ne dama bëgg ngeen jàngal ma xasida am ku bég ba ree mu ne dox leen ba ëllëg tey fa dugg na ci mës ta nungu lenn lu ree rek ngir am mbégte mu ne dox leen ba ëllëg te tey day mel ni kon bu lu ambiance ba gën a xumb riir ma gën a am tàcc ak sar xole yi gën a neex ca la ñuy gën a amee ak yëkki te ki mënta maye lool ca gànnaar ma son na wax mag ñi ne leen ne ca la la neex di def la la neex di wax la la neex ba faat yow mal xiyaam nga di ma wër bëgg ma ràmm la ma di la wër ngir bëgg laa ràmm yàlla xereñ na ba duñ gisee ñoom ci tiit lañ daan dëkk mel na mag am na ku ne ko xanaa yow de sa xel war naan dal mu ne ko ndax la mu ne ko kullu muridin mu ne ko damaa xam ca laa bokkam déet sëñ Bay Jaxate nee na murid dëgg yombul la yombay nga wax murid dëgg laa te doom murid sëñ Bay Jaxate mi sëñ Chouaïbou bu Mbacké nee na bala maa gëm ku ko gën ëllëg yàlla dalaa fay lu mu ko fayewu kaar yi sax da ko daan def ci bët yi bu ma saa xool dara ba gis lu mu wër te gis day jël kaar yi def ci bët yi ak di ko toxaj ngir di xisaab bët yi ci xool gi mu xool loolu sëñ Bay Jaxate nga xool ko fi mu tolloon ak lim amee woon ci xam-xam ak li ko yàlla dékku waaye téewul ñoom dañuy xam kan moo nekkoon Cheikhul Khadim sëñ Mamour Jaara borom Cham mii di magi sëriñ bi buy naafila téeméeri rakk këram organisation ba mu fa naan def mooy bu guddee gàtt bi ñuy rey boole ko cere yi kenn du réer kër yi
li gaa yi def naan nan dem gaaram place ba xadara ba ku reer ne fa di waxtaan rek diw di jëwantee ko waxtaane nii déedéet sëñ Mor Jaara bu nit ñi ma sa xéwlu ba nopp kii danaan la jàngal alxuraan kii mu ne la jàngal xasida kii mu ne la demal fee di nafila bala nga lekk ci këram rees nga door a ñibbi waaye lekk rek daal di fresdulaay añ bi de tey moom neex na wala reer bi neex na waaw sëñ bi diw moom watam bi muy war fan nii moom noo ko gisee waaye defe nga ne mbiram leer naa moom de yaakaar naa daa am ci mbir yu dugg léegi ngeen ne ca gaaram place ba ne ci seeni nawle ba addut sëñ mu dem nee na ngemeeg njaboot ak jaamu yàlla gisuma ci ku mel ni sëñ Mamor Jaara sëñ Tuubaa la kenn xamul lu mu doon te gis nga ba mu koy wax te way ko nag daakab nu balla abibullahi aabiduhu muhyi layaali bi awraadin sunniyati te sëñ Mor Jaara moom jaamu gi mi jaamu melo ko façon yi nu jaamu egg na ba day mujj di wut fu muy jàpp ngir mën a taxaw dina fi la xanaa mënoon naa doyloo yi mu am ci ay daraja yi mu am ci maqaama waaye mosu koo doyloo fu ma sa toll rek day gën a sonn ngir di jëm ci boromam. sëriñ Madiba Sylla ku ñuy wax sëriñ Madiba Sylla moom moo bindal boppam moom ndax magam moo nekkoon gànnaar mu bindu lettre sëriñ Tuubaa yóbbante ne ko damaa bëgg ñëw foofu fi yow gànnaar taroon na tar ko bis sëriñ Tuubaa mas naa woo Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti mi woo sëñ Modou Moustapha jox leen ay piis yi maylus na leen waajal leen gan ñi nañ dellu ci dëkk ba ndax godd yi ak yuul yi ak matt yi bari na te sëñ Tuubaa dawut faxas du dàq aw yoo loolu sëñ Abdoulaye Mbacke borom dër bi nettali na ko nee na bis ci njëriñ sëñ Tuubaa tëjoo naa mën tëju boo xam ne fel yi day sam ci jëmm ji ba doo ko gis nee na bis nag ma di ko laaj ne ko waaw Mbacke ndax fel yi nii may matte dala lu dul matte mu ne ma ni nga koy yëgee ni laa koy yëgee waaye bu ma wokkutoo dinaa yëg bànneexu xesante bu booba dinaa yëg lu dul yàlla bu ma wokkutoo rek dinaa yëg bànneexu xesante te bu boobaa dinaa yëg lu dul yàlla nga xam ne du yëg len lu dul loolu gànnaar jooju ba mu taree ba sëñ bi wax mag ñi ne leen ñëw leen dellu sëñ Madiba Sylla mi daa ñëw wax sëñ Modou Moussa ne ko na ma dimbale bàyyi ma lu ko matt di ma matt lu ma matt te booba ndaw la waaye volontaire toog ca gànnaar bi am na bis boo xam ne sëñ Tuubaa faat waxtu la naroon def ndax amul lu mu jàppee amul dara benn ñaari dërëm lañ yónnee sëñ Madiba Sylla mu ñëw yët ko sëñ Tuubaa mu ne ko amul koo dajal mu ne ko dajal naa ko naar mu ne ko jox ko ne ko nag ñaw yi defukaayu ndox yi dana ko Madiba xanaa ko amul ndox doo jàpp mu ne ko amul ko jëppul xanaa da ngay tiim wala nga doo julli mu ne ko mu ne ko naruma woon a julli kon yaa ma tax a julli tey fondation jumaay Tuubaa ji barigo gerte yi ci jëkk dem moo ko bay ci Siin juróom benn téeméeri barigo yoo xam ne moo ko jaayante joxe ba bi muy wàccu liggéey laxasaay gaa ngi ci digg li bokk na ci baat bi mu jox moom sëñ Madiba Sylla bi mu tollee ci coono bëgg a wàcc ba ma xàmmee sama ndeyjoor beeg sama càmmoñ bi musuma def lu ma astaghfirullah di fekk ba ma fekkee sa xàmmee sama ndeyjoor bi ak sama càmmoñ bi musuma def lu ma astaghfirullah di fekk nga xam ne ñoom bu dee bu siratul mustaqim te la ñuy tege mas naa dugg ci oto sëñ Cheikh Gaynde Fatma rek waxuma sëñ Tuubaa oto sëñ Cheikh Gaynde Fatma rek ba mu wàccee fanweeri junni la yónnee na maa ngi koy jéggalu ci oto bi ma duggoon ngir barke tuubee ko ci oto sëñ bi ma duggoon mag ñi taalibe gën amoon kenn delu lu sëñ bi ne na la ñu ne na la doomi sëñ bi dañ ko defoon muy sëñ bi mosuñu ko ngemee sax léegi nag sëñ bi yow da nga ci am ay parti da ngay ñëw jàpp sëñ bi rakki sëñ bi nga contre di ko oppose naan dafa soof li may jaay mënu ma ko doomi sëñ bi moom la nga koy jëkkoo mooy sa bàyyi laa gëmman faalewu ma la mag ñi ñoom xàmmeewuñ woon loolu mag ñi ndax soxna Fatou Dia da daan wax ne ab sëriñ ab seetu la kenn mës ta xees ñëw taxaw ab seetu di la ñuulal saa yoo toogee ci kanam sëñ bi da yëg ne sëñ bi normalul rek bu boobaa seeti sa bopp saytaane mën na la daawuñu ko wax mënta am daawuñu ko gisuma ko daawuñu ko wax nekku fi daawuñu ko wax xamuma ko daawuñu ko wax mënumaa def bu ma saa laaj dara bu ne nangam dañ koy wëri bu ma saa laaj kenn ci mag ñi bu ne woon sëñ moo as sa ñaan nit day génn ci biti sëñ moo as ñu ne ko nekku fi am ko ne ci kees bi sëñ moo as ñu ne néew am ko génn ci ëtt bi sëñ moo as ñu ne néew dañ koy toog bu ñu doon dem ba jël saxaar dem wooyi ko Tamba yi dañ koy wooy waaye kenn du ne ko nekku léegi nag yow da ngay jege sëñ bi bu sëñ bi jekki-jekke ne ana diw mu ne kooku du toog nga xam ne sëñ bi kooku mu du toog ma ngay téléphoné wala ma nga fee nangam nangam nga xam ne yàqalante lañ daan def yéeneen sa jàmm kenn ku nekk am loo yéene sa morom ca la ngay yëg ak di ko am doo bëgg dara loo yëg ci sa bopp da ngay bëgg ka ca des am lool xalaa bu rafet boobu nekkoon seen di xoolal diggal ci Cheikh Ibrahima Fati Cheikh Issa Dieng mi wax sëñ Mbacke Dieng borom daaru wax lañ ko tudde sëñ Modou Diop Paxa ñaata doom la tudde borom daaru sëñ Aliou Diouf Lambaye ñaata la tudde borom daaru sëñ Babacar Ndiaye Thiergane mii ma lay wax ba bi muy ñibbi aljana dafa wax ne sëñ Touba borom daaru la ma boole woon naa fi def sama njaboot dem feneen waaye man dañ maa boole woon borom daaru te nangoogun ko ba bi muy ñibbi ci borom daaru la des ba bi mu ne ma aljana sëñ Babacar Ndiaye Thiergane ci borom daaru la des dañoo xamoon ni ñuy sàmme wóllëre
xamit niñ daan dundee ci seen diggante ak Serigne Touba kenn ku ci nekk am loo cee gën di yëg te loo ko gën a jege di ko ragal loo gën a jege Serigne Touba di ko gën a ragal daawuñu fot de kon te kenn ku nekk lam am da ngay am bis ku yor dara yéene ka ci def loola. ki mën a jël sëñ Mbacke Bousso mën a jël Cheikh Ibrahima Fall mën a jël sëñ Massamba Diop Samb buur siin ku mëndoo feen dib taalibeem njoxo moo de ñëw jébbulu keneen defar yi nu sëñ Tuubaa kenn mës sam buur siin ku mëndoo feen mas na ko yónnee aw fas ku ñuy wax Abdou Khadir Aydara la ko yónni woon ba mu ko joxee keroog sëñ Tuubaa dafa woo Mbaaxaan Diop na ko Mbaaxaan sama xasida yi loo ci man mu ne ko asbil sutóor yi asli umóor mu ne ko doy na loolu dong la ci man sëñ bi ne ko loolu baax na daal di jël kenn bu ñuy wax doomi baadoola maa ngi jégalu ci doomi baadoola ndax dañuy wax buur ak baadoola jël kenn ci doomi mag ñi yéegloo ko ci kaw fos wi wax Mbaaxaan Diop na ko jàppal ci genn fos wi di ko daqal say jàng asli sutóor yi asli umóor mel na mag yuuxu na ko Mbàkke maa xam ni ngay defare fasu buur doomi baadoola ci kaw doomi buur di ko daqal yow rek yaa ko man fasu buur doomi baadoola ne ci kaw doomi buur di ko daqal yow rek yaa ko man muy daq di jàng asli sutóor yi ak asli umóor ngir xam defar yi mi nga xam ne moom la Cheikhul Khadim xam ni muy defare ca biir pàcc yooyee mu mel nag nga xam ne ku ñuy wax Serigne Moustapha Ka sëñ Touba yar na ko ñeenti weer ak fukki fan Banjul la dëkkoon mooy doomi sëñ Maska bis sëñ Touba moom sëñ Touba ni mu ko daan def day def bu mësa ubbi na ana Moustapha Ka doomi Maska ji mu ne maa ngi nii mu ne ko àndal ak sëñ Massamba wala mu ubbi waat ana Moustapha Ka doomi Maska ji mu ne ko maa ngi nii mu ne ko àndal ak sëñ Mandumbe maanaam da koy booleeg par kenn ñu toog nag juróom benn fan gisuñu sëñ Touba mag ñi jaaxle ci njëriñ fu ne waay dugg ñu ne nañ laaj ko sëñ Massamba ndax sëñ Massamba it nañu xam ne dafa am ak yeneen li tax andiwuma ci ñu bari dafa am ay jagle yu bari yu am ci sëñ Touba Cheikh Ibrahima Diop al-Mashriq nee na ko bu dutoon ak sëñ Touba mii di borom jamono yaay gën ci àdduna lawlal xadim imaamul asri xudwatina la kaana afdalu ahlul asri kullihum nga xam ne bu dutoon ak sëñ Touba nee na ko yaay gën ci ñu ñëw na sëñ Massamba sëñ Touba de fan yëpp dañ ko gisul sëñ Massamba na leen ana Moustapha Ka doomi Maska ji ginnaaw ñaari fan yu ne dana boole nit ñi bëgg koo laaj kan la ko sëñ Touba mujj boole sëñ Maska sëñ Moustapha Ka ñëw sëñ Massamba ne ko sëñ Touba kum la mujj booleel mu ne ko yow mu ne ko kon ne bi nga war a toll ci mu ne ko juróom benn fan nee na fi ma daanee la juróom benn fan rek ma seen sëñ Touba di ñëw sëñ Moustapha Ka nee na maa ngi seen sëñ Touba waaye sëñ Massamba séenu sëñ Massamba rëfut nee na daa jekki-jekki na diis rek jox soxu sëñ Touba nee na ma daw làqu ci ginnaaw sëñ Massamba mu ne ko ana kooku nee ma ne ko Moustapha Ka doomi Maska mu ne ak sa xanaa Massamba fan yi am ngeenu jaaxle ci noonu naka Mbakke am nañu jaaxle lool ndax fan yi dañu laa déggul fenn yëguñu fenn moom nga nu fekk ci jaaxle googu mu ne ko Massamba danoo nekkuloon adduna sëñ Moustapha Ka nee na damaa yëngu ci ginnaaw sëñ Massamba sëñ Moustapha Ka nee na damaa tremblé ci ginnaawam ba jàpp ne sëñ bi dana wax jógal foofu ndax keroog laa ma sa dégg loolu moom mosuma ko dégg ci adduna nee na mag ñi li tax ñu fees dara dérangé wu leen sëñ Massamba dal gi mu dal yëngu rëfu te man maa ngi nar a teey ngir damaa nekkuloon adduna daan na ko sama borom moo yónnee fii ne ma neel Ahmadu ñett ngi ñoo xam ne kenn mënu cee jàll te rëmuwu leen daan na buur siin ku ma doo fee nag laa ci mën a tudd sëñ Tuubaa nee na la tax ma di ko ramu jit mooy lam ma waxal te yàlla def ma noona daan na ñett ñii nag diw lim mel ci diine ak diw nim daar woo woon ak diw mu mës a jëfal yàlla dara ku ne leen woon yéenay bokk benn bis bu leen ramoo duñ ko gëm ku leen ko waxoon ñoom ñooñu duñ mën a gëm lool te buur siin moo ne du tool bu mu bayal sëñ Tuubaa waaye da ko waxal rek wax jëm ko waxal nag moo ko jural lool ñenn ñii ci sëñ Tuubaa fan yu néew lañ fa def sëñ Mandumba Xabbaan nga xam ne tër bi sëñ Mbàkke Kajoor moo ko wax na ko sëñ Tuubaa fii sëñ Mbàkke Kajoor sëñ Tuubaa nee na ñaar ñii laa xam ñu dugg ci bàmmeel ameelul yàlla xaq ameelul benn jaam bor muy sëñ Maamoor Jaara sëñ Mbàkke Kajoor sëñ Mbàkke Kajoor bi sëñ bi sañcee dëkk bi da ko woolu mu ñëw Tuubaa ñetti néegi sëñ Tuubaa yi fi mu nekkoon ci kër gi moom la fi sëñ Tuubaa bàyyi fii ñu denc sëñ Blaat moo nekkoon nekk sëñ Mandumbe fi la sëñ Mandumbe nekkoon fi la sëñ bi ñëw si ci daara ji bis sëñ Tuubaa ñëw na sëñ Mbàkke Kajoor sa borom nee na nga digal ma mu ne ko li ma lay digal ne mooy bis bu lii di ñëw jëm ci yow gis naa ko bis bu agsee bul fàtte sëñ Mandumbe bul fàtte Ibra Fall daa bàyyi bokkam bàyyi léppam sëñ Tuubaa demaat ñëw na ko sa borom nee na nga wax ma li nga bëgg mu ne ko li ma bëgg nag mooy adduna moom moo ci am dara bu ma am ku bew ma am ku bëgg adduna bu ma am ku mel nangam njaboot bi mu ne loolu laa lay ñaanal daan na ko loolu laa ci ñaan sakku ci mu melokaan
sëñ Abibu Mbakke imam ñii bis bi ñu ko yóbboo ci sëñ Touba mu tàllal ay tànkam sëñ bi jël xalima gi mu yor fëgg ko ci na ko bankal sa tànk yi ba ni sëñ Abibu ñibbee àjjana mës sa tàllalu tànkam sëñ Abibu ba nit ñibbee àjjana ku xam sëñ Abibu gis na mu daan tooge xam ne tooge na woowa ni la tooge ba ñibbee àjjana ngir bankal sa tànk bi ko sëñ Touba waxoon ñoom dañoo dégg sëñ Touba te li leen sëñ Touba di wax duñ ko jaay ñu boole ci yor jikko yu baax sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na li ma doon ci sëñ Touba ci jikko xam ngeen ne naar bi ñuy wax naaj yi sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na bokk na ma ak moom saxaar fi ci Thiès nee na ko rek damaa bëggoon a yuuxu ne leen nit ñi naar bii moo bëggoon a lor sëñ Touba ca gànnaar nee na mujj ma ne waaw bu ma ko waxee jën jikko laa doon ne ci sëñ Touba jën jikko laa ci doon ne ginnaaw moom jéggaloon na ko man ma ñëw di ko feeñal jën jikko laa ci doon na xoolal melokaan bu baax woowu sëñ Mahmoud Mbegere mii ay agresseur dogale nañ ko ko taaxa tarix dogale ko bicc moom ba dagg baaraamam sonal mu yor géesi te jëflante ak moom bi mu ñëwee sëñ bi ne ko dégg naa yoroon nga gànnaay mu ne ko waaw mu ne ko lu tax jëfandikoo mu ne ko damaa miirutoon xoolal yor géesi ay gaay dogale la xeex ak yow ba gaañ la loroo ci kenn ñu laaj la lu tax nga ne damaa miirutoon ñooñu kañ lañuy mer yow nit bu la rombee suufam dal la donc murit boo xam ne bu ko moroomam muritam rombee suufam dal ko rek mu ne kii day jaay affaire mais ba ko bis bu ma ko jàppee dinaa ko dóor fii ci dëkk bi dóor yoo xam ne da nag ñoom meluñu woon dama ab noonu ñu ne ñoom dañu mu ne moom damaa miirut sëñ Mahmoud Mbege mu ne damaa miirutoon lu doy waare nga noonu lu la teex jëfandikoo li nga yor mu ne damaa miirutoon ñooñu dañ leen a defar ci ay jikko yoo xam ne ak melokaan yoo xam ne dara lu mës mel noona ci ak waggar ak warmaal ci seen diggante ak Cheikhul Khadim ci jamono bu nekk kenn kum ci mën a doon ñama la wax ci uur ba jëkk ba ña daan xiif ña daan mat ak gànnaar sëñ Ousmane Samb fukki weer ak ñaar am na ko yoo xam ne dana waa këram bu leen ma may ndox ndax damay waaj a fekki sëñ Tuubaa gànnaar te ma nga ca marwa ak xiif ba du ma fi nekk di lekk kanaan ku ci ma sa am kilo pepp wala ñaari kilo pepp da nga naan naa ko yët sëñ Tuubaa def ko cere baa nga def ko muuraat ndax nee na seen yaram daw na ñu ne fii ci réew mi di lekk kanaan sëñ Tuubaa nekk ca xiif sëñ bi fukki oto benn nga gaare ko sa përkit wala ñeent sëb sëriñ di dox tabax ba étage karole sa mbaarum sëriñ di seng daara ja donga yi amuñu fu nekk bu la sëñ bi seet ci jël taxi baa mu naaje loolu tey ñëw mu ne taxi laa doo ko ci jox benn bu ne jaamu yàlla nga ne sëñ bee ko mën te yaa dàq tukki sëñ bi gën koo bari soxna te doo ci yem léegi la nga jotee mooy sëriñ si normalu nga xam ne léegi moom lu bari dañ ko yàq ñu bari jàpp ne mën nañoo yóbbu seen bopp te mag ñii fañ tolloon ci xam-xam ñii nuy tudd kenn jegewule xam nga ne am xam-xam mën a jaamu yàlla di jàmbaar liñ gor ciy dëkk xam nga ne booy diingat ku mel ni mag ñii te yow amu góolu toll ni wéex wi xu mel na tan ci adduna bari na fi ñoo xam ne mën nañuy coow di jaay diine wax ju bari ak mag ñi nangam waaye ab 4 mètres amagul bu yegg te mag ña tool yéen doon gor njàmbaar gañ doon nekk lañ doon sëñ ma ndumbe xaban déndéy la wàcc bi mu waree wàccu liggéey dana naa dem déndéy ndax bëgguma ëllëg yomal xiyam sëñ Tuubaa woo ma dekkee fenn fu du daara ji bëgguma dekkee fenn fu du daara ji sëñ Tuubaa mas na ko wax ma ndumbe boo demoon ci defukaayum ndox fekk fa borom siwo fekk fa borom pot fekk borom pan fekk borom bërigu nooy def mu ne ko damay duyal borom pot duyal borom siwo duyal borom bërigu door a duyal borom pan duyal borom bërigu mu ne ko ma sàmm ma ndumbe da ngay bërigu kenn du ko jëkk a duy ñaata at la tërbiyewu at yu bari la tërbiyewu te gëléem yi daan yóbbu dund bi day dajeeg yeneen yi ñuy baagante yi yóbbu at yi keroog bi Seexul Xadim tàggoo ci Mbakke Bari jëm ci géej gi moo jëkk a jox loxoom borom Daaru wax na ko ngay sama sëriñ ba kee del nga xam ne bu ñuy wax rek la yoon wi moo ko jëkk a def ba sëñ Tuubaa tàggoo bay dem la jox loxoom borom Daaru wax na ko ngay sama sëriñ ba fekkee di jël si waaye léegi tey boo doon xool borom fanweeri at yi ñuy toogal fii tey di ko fàttaliku Cheikh Ibrahim nga xam ne tey du ma wax sax ci jublu ci waxtaan waaye li ngay jublu mooy ku am fanweeri at ñu bàyyee la yoon wi noonu yi sëriñ si njaboot gi ñu ne la borom daaru yow yaa yore loolu responsabilité loolu te ku fi masa tubaab bi masa dajel faat la xañ la sa bakkan sa xañ la sa njaboot jële fi ñi ci réew mi ñëpp jële sëñ Tuubaa nga war a tiit war a jàq borom daaru fexe ba kaamilu sëñ Modou Moustapha ak kaamilu Cheikh Amadou Fadal moom balaa sëñ Tuubaa ñëw moom dana mat yëmul ci loola mooy yoon wi dana dolli ko bu fi bàyyi woon nangam bu dikkee bu fi bàyyi woon téeméer bu ñëwee mu ñaar téeméer sa toll ci fanweeri at te yokkul ci digganteem ak sëñ Tuubaa pas-pas ba mu na ca ndox ndax matinu doxin ma muy dox mooy roy sëñ Tuubaa ci lépp lu sëñ Tuubaa di def mu ànd ci ak moom loolu moo di aw melo waaye baat yi ko sëñ Tuubaa dénkoon keroog ba muy tàggoog moom da koo xam borom daaru moom ci sëñ Tuubaa keroog dana ko cerno rikk na nga muñ rikk na nga am jom rikk na nga gore benn bu ci nekk xoolal na mu ko defee muñ gaag ngor gaag am jom
te borom Daaru Muxti ni ak saxaar di doxe ni lay doxe saxaar moom ñaari raay la muy sharia ak xaqiqa borom daaru du jégg ci fen waaye waykat bi nee na ko hadayta xaqaqta sharata fa ma fi hubbi Cheikh Ahmadu man yudaaniika sharia moom coow rek xaqiqa nii bëgg Sëñ Tuubaa moom kenn du la ci jéem a seet naan borom daaru diw ku ci gën a bëgg Sëñ Tuubaa nee na ko loolu moom amul jéem a dennale te moo ne ba bi mu fi bàyyi ko ñu di ko def ci péncam mii jaamu yàlla nga du nungoo faat waxtu du nungu ko dugg ci jàkkam te julli woo léegi nag bu ñu eggee ci jamono joo xam ne ku fecc ba daaneel ñu ne la àjjanaay sa kër murid saadix dëgg day mën a fecc ba mu mën a bëree léegi loolu mooy yoon bu ñu waxee ñu leen diw nee na àjjanaay sa kër sëñ Mbàkke bu sa nee na bindal naa sëñ Tuubaa leetar jëmee ko ci kilifa wax ilaa muridin saadixin mu ne ma yaa ko seere nee na ma far ko tuuxuma dara léegi nag fii ngay gis ku mën a fecc baa ko mën a football baa ko mën a bëree dama bëgg sëñ Tuubaa ak sëñ Fallu gaa yi naan dañ ko war a jàppale ndax sëñ Tuubaa la gëm murid saadix la ka ca daara ja de laxasaayu te amagul ngërëm di murid saadix sa sëriñ ba nga yaakaar bëgg a doon murid saadix ñooñu ñëpp di murid ñu jël murid di ko tisaane ci mbedd mi fooyee ko te mag ñi mosuñoo xam loola ñoom mosuñoo am bànneexu it yëg ci ñoom loolu ngir lenn kenn ku ci nekk bu la gelmatoo lam lay joxañ ak lam lay wax kenn du ci sikki sàkkal waaye dana woon mag ñi bés jamono ngi ñëw ñaar dana na gàññ benn réer mër jamono ngi ñëw téere yi dana na gàññ comme mi na gàññ ay teggin réer mër bu boobaa maa ngi leen di dénk na ngeen laqatu ci ak taalibe te ngekk ko ca bëñ ba ni wax ruug seen te bu leen ŋa ba ñangati di ko yóbbu njongati di ko yóbbu bu boobaa maa ngi leen di dénk yaar na ngeen di roote fi man di sotti fi man ma faggu leen ci yaar fi ngeen di roote du jeex fi ngeen di sotti du fees faggu leen ci sama yetti bopp bu boobaa foo leen toogati maay ni ci seen biir ku jóg di dem ma ànd ak moom soxla sama fajal ko bu dee roote ci moom di sotti ci moom noonee mag ñi meloon nga xam ne seen baatin yaag seen lépp ragal gi ni ragal Cheikhul Khadim ak barkeelu gan ci barkeeloog lu laal ci moom nangam ak nee na ma woon nangam ak kenn ku ci nekk buy wax ci moom sëñ Moustapha Kam mi ma lay wax ci Banjul bu daan nettali ci sëñ Touba day jàpp sol barkeelu bu ko sëñ Touba joxoon mbub mi ko sëñ Blaat joxoon jublu penku jàng alxuraan jàng xasida ba noppi door na kon bismillah ñu barkeeloo ñu door a tàmbalee ngemee tudd sëñ Touba ngir door cee ngemee waxtaan ngir xam nañ fi ñu ko war a teg ci seen diggante ak seen borom ñooñe nag moo tax ñu màng ngërëm yëpp ndax àjjana li muy neex neex ngërëmul yàlla ko dàq te ngërëmul yàlla loolu lañ doon sax cër yi soxlawuñ ci woon dara fii ci adduna lépp luñ ci sëñ Mouhamadou Lamine Gaye daana wax ne adduna lu ma sédd dama koo gënee waaye sédduma ko dara sama bopp Cheikh Ibrahima Fall mii bi ko sëñ Bachir laajee na ko taali bi yii la topp kon fu ñu jógee ndax te xaata bante ka sëñ Tuubaa dana ko adduna doo fi am lu toll ni basal mu ne ko bëgguma fi lu toll ni karaw benn karaw sëñ Bachir na ko kon mbooloo mi riir mi foo ko jële mu ne ko ba ma sukkee di jébbalu fa xas yi suuf ya barke boobu moo ma topp waaye ñoom seen cër yëpp dañ ko denc ci ëllëg képp ku fetal li nga yor nag ku ko tiiree maanaam ku jëm ca marché ba tisaare sa njëg boo yeggee xoole rek ngay def te bis boobee la borom kës bi la ne fal taskuril yawma lil akwaani jumlatihim tubdil xafaaya wa tarmi naara bi sharari yawmun huwa al yawmu la yungi al abada bihi ila al abadati bil ikhlasi wa sahari lam yughni an walidin awlaaduhu wa ghina aw kasratul mali wal ansari wa sumari rajo rek mbooloo mu bari du la fa jariñ jaamu yàlla rek moo fay doon sa yitte dañ daan taxawee naafila taxawee def lu nekk seen diggante ak seen borom war maal sëñ Tuubaa waggar ko waggar goo xam ne kenn xamutoon suñu toll bëggante ci seen biir bëggante goo xam ne kenn ku nekk jox xaqam keneen wax nañ ne sëñ Masamba Mbakke ba ma saa ñëw Daarul Muxti day bale penc mi jël ay tànkam toog ci ron borom Daarul Muxti di ko bësal ay tànkam moo ne mënoon na ne man li borom Daaru am laa am ndax ñoo bokk nu defar ndax jamono jii loolu da ciy amante man da ngay dégg fi ko ne man faaliwuma kenn sëñ Tuubaa rek laa gëm moo ma defal lii man kenn joxuma maañ kenn joxuma reen loolu du adduna ak yëgante la woon dañoo yëgante woon ci seen biir Cheikh Issa Dieng boo ñëwee fekk ko fii diw boo ñëwee fekk ko fii diw boo kenn ku nekk ñu am ku nekk am keneen ak ka ca des relation kenn ñii di lijjante di kër ñii di lijjante ci seen i biir yépp jaxasoo ñu xam ne ñoo bokk benn teen bu nan naane muy Cheikhul Khadim loola nag diirub delluwaatu ca yooyee melokaan roy ca ñoom ñu xam ne ñoom wa saabiquuna saabiquun ulaa'ika muqarrabuun wa man daanaka dañ koy dalal leen xel de léegi-léeg nga dégg fii ku naan mag ña nangam waaye xam ngeen ne wóor na leen ne ci yéen Jolof rek sëñ bi koor gii rek da nga ci gis koo xam ne day tàmbali di ay bëtam di toq ndox ak muy liisam toog di def nangam ci yéen bañ fay yóbbu sëñ Tuubaa booba dafa mar ba suuf si amul benn meññet ginnaaw bi fi sëñ bi nekkee la suuf si tàmbali biir kër sëñ Tuubaa foo gas mu génne ab seer mag ñi nuñ daan mel jaraaf maxit mii gaa yi di leen dóor di leen génne ba mujj benn naar yaara banaa yaadal dinaa doon wax xobee naa bay na abdul maxit
nga xam ne bu leen kenn sarax bu leen kenn may naaj wu tàng wi ci lañ dox di xiif di mar sëñ Afiya Buso mii yanul la sëñ Tuubaa gaal goo xam ne keroog bi mu teggee gaal gi dara bopp bi daa teggi sëñ Tuubaa tibb suuf sotti ci ne ko Afiya loo bëgg ku la ko faggul mu ne ko Mbàkke naa la gën a sopp rek loo bëgg ku la ko faggul mu ne ko naa la gën a sopp xoolal yooyu pas-pas xam nañ ne mahabbatuhu xunnun wa iqdaamuhu lat muwalaatuhu xayrun muaadatuhu dayrun ginnaaw bëgg gi mooy sàq mu dul jeex mu ne ko naa la gën a sopp ñooñu pas-pas yooyu lañ amoon bu ñu doon faatu yi la leen sëñ Tuubaa digal dara du manqué ci lool borom Daaru Muxti mi daa wax ne sëñ Tuubaa lu mu bëgg dana am te lu ma sant danaa ko def loolu moo di dogu foofee la mag ñi nekkoon foofee lañ jeexaloon seenu dund foofee la lépp luñ doon sàkku adduna ak alaxira ca loolee lañ ko amee woon ba tey seeni ngërëm ak seeni tagg feeñ adduna bépp di leen waxtaane diine jëmu leen ak bokk jëmu leen yoonu murit wii ñu nekk jëmu leen ñu jeexoon takk ci liggéeyal Serigne Touba la ñuy daaneel la Serigne Bay Jaxate radiyallahu anhu waxoon rek Serigne Bay Jaxate dafa waxoon ne Serigne bile ak mbooleem ñu jëkkoon a ngëpp ci moom asal dundu maasum kenn ñoo gën ñoom ku ne ñoo gën ku ne ñoom ku def Ibra Faal ak Seexi Ibra Faate Serigne ma numbe kem dafay dof dafay ndaw lu dof te juum nee na ku leen def ay kem ñoom da ngay ndaw lu juum rek ku def Ibra Saar ak Adama ki ma baabu gay moroom it da di dof rek booy say te juum ku def it Abdourahman ak ku def Abdourahman moroom it ma Samba Jóoba kii siraloog yaaram ba moo mat a def ci buum daa di wax ne ku wax lëpp ci Ayda Jenn ak Balla Faali Jeng lu dul ñoo ko gëm seenu sëriñ yow dafal di juum te moo ne Suleymaan it ku wax lëf ci mbiram muy sëriñ Suleymaan Juuf mu ne ku wax ci moom ci ay mbiram ay mbiram mu ne ku ca wax dara lu dul moo sell di ab yaaram moo sell di ab yaaram ku wax ci moom ay mbiram lu dul ne sell xam di ab yaaram mu ne sëriñ Modou Lamine Mbay ku wax lëf ci moom lu dul moo ko jàpp njàmbooram réere ne jikkoom jàpp ak njàmbooram sëriñ Paate Amar it képp ku wax ci lëf ci moom lu dul aw yiw xamul booba ab dayo sëñ Madou Gueye Jamoo itam bu ca wax lu dul ngor ak diine ak sàmm njabootam ci ab loxoom te moo ne Madou Lamine Mbay Njaay itam bu ca wax lu dul rafet njort cib sangam ak doxe nag sagoom kooku moom neex na ma mooy ki rafet njort cib sangam ba noppi di doxe sagoom kooku maa ngi moom na bokk fu ne mooy nga xam ne da ngay rafet njort ci sëñ ba noppi doxee sa sago ñee ñoom dañ nee la ñu man kii sëñ Modou Lamine Mbay mi man damaa neex ndax dafa rafet njort ci sëñ ba noppi di doxee sagoom man fi ne foofu laa ne na rafet njort ci sëñ ba noppi di doxee sago noo ngi jéggulu bokk yi bu baax xam naa jataay bi waxtaan fi dana jafe ci man ci lu bari ngir ne béréb bul la yilife doo fa jàngalee loolu moom muy njëlbeen gi ndax bu dàqoon ñëpp na ku ne na nga wuti fa nga gëm daaru gi lay fanaan si man kon samay kilifa fi nekk ba ca toppit wax naa ne lii ñuy jàngale fii ñi fi nekk ku gën a man wax naa ko sëñ Moustapha Ndiaye dama ne ko waaye yéen da ngeen a baax rek waaye yii ma dégg ngeen koy jàngale wax thème yi ngi wax yéen ñi fi ne yéen a ko gën a man waaye lii mooy wane yaatal xam-xam mooy wane it ak laabir ak wane kenn ku ne ngeen jox ko wàllam ndax nun lii ñu ko gën a man gën koo xam ñoo fi nekk kon ak laabir rek ak baax ak bu baax moo ko waral kon ñoo ngi sant bu baax bokk yi sëñ Xaadim noo ngi leen di ziyaare bu baax di jaajëfal sëñ Modou ak sëñ Ahma ak bokk yi fi nekk yépp wasalaamaaleykum wa rahmatullah Gana Messere ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne moom nga lañu andi tey fii ci Darou Moukhty ci tay bu tedd bii kon mën nañoo wax ne li ñu séntoon ci yow ci thème bi ñu la jox muy góor yàlla yi nga xam ne ñoo àndoon sëriñ bi yaakaar naa ne tey képp koo xam ne teew nga fi jëlee nga fi xam-xam boo xam ne bi bu leer naññ na ndax mel na ni gëstu bu wér la boo xam ne bi fu wér nga ko teg kon nag muassasatul Wafa bi huquqil iman ñun ñëpp ñu ngi lay sant di la gërëm di ñaan suñu borom
maanaam ñu ngi lay sant bu baax sëriñ Gana Messere kon mën nañu wax ne turu muassasatul Wafa bi huququl iman yow barab bii nga ñëw tey fi nga dëkk ne ko suñ Mourou Kara Diop waxee ci njëlbeen bi ndax fi la sa jokk ci yoonu murid ci Darou Moukhty la bokk fii nga bokk waaye teewut loolu lépp ànd ak thème bii nga xam ne moom lañ la jox muy góor yàlla yi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Touba tey képp koo xam ne teew nga fi dégg nga fi njariñ loo xam ne ni yaakaar naa ne boo demee am nga yóbbul boo xam ne bii bu am solo la kon li ñu ñaan rek mooy yàlla ñu yàlla defal dégg ak topp kon muassasatul Wafa bi huququl iman mi ngi lay sant bu baax dina gërëm ci jàppandal gi nga xam ne moom nga def moom nga fexe moom nga ñu amal ci waxtaan bu am solo wi nga xam ne moom nga amal fii kon yàlla na suñu borom yokk sa xam-xam yokk sa gëstu ba li nga bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa liggéeyal ko yoonu murid suñu borom defal la kon xam naa ne waxtaan wi am gum am solo tax na bëggoon nañ mel ne mbokk mu ci def taxaw fenn waaye nag laaj yi dafa bari moo tax xam naa dañuy jox Oustaz Amadou Mbow mu dem ci laaj kon daal Sëriñ Gana na nga xam ne mbootaay muassasatul Wafa bi huququl iman ak mboolem jullit yëpp ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal suñu borom mu yàggal fi taxawaay ba li nga yéen a liggéeyal yoonu murid yéen koo liggéeyal islam suñu borom defal la ko na nga xam ne daal sant nañ la sant boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem waaw suba it nañ xam ne laaj fiqh yi insha allah bu suba laaj fiqh yi ndax tey laaj yi nga xam ne moo jëm ci Sëriñ Gana Messere dafa xaw a bari ndax waxtaan gi am ko am solo tax na laaj yi bari moo tax bu suba laaj fiqh yi bu soobee yàlla ci lay war a am suba ki war a def waxtaan mooy Sëriñ Saliou Sylla mi ngi waxtaane ci masaahid yawmal xiyaam maanaam yawmal xiyaam daal li nga xam ne moom nit ki ni mu ko war a bàyyee xel ak xew-xew yi nga xam ne moo koy am daal yooyu la ñu war a waxtaane suba insha allah kon ñi ngi sant bu baax di gërëm ñëpp di jox Oustaz Ahmadou moom mu jëm ci laaj yi nga xam ne moo jëm ci laaj yi aju woon ci waxtaan bi jërëjëf Sëriñ Gana Messere ñu ngi lay sant bu baax di gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax ci weeru koor wu tedd bi di leen ziyaare di ñaan yàlla mu nangul nu koor yi te jéggal ñu bàkkaar yi suñ kilifa yi diine yàlla yàggal leen fi ñu yàgg topp seen ginnaaw Sëriñ Gana Messere di kenn ci ñun di suñu xarit loolu wax dëgg yàlla ci turu muassasatul Wafa bi huquqil iman ñoom ñëpp ñu ngi maase di la cant boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem ci yombal gi nga yombal dikk bi ak tomb bi ñu la joxoon it jàngat bi nga ci jàngat képp ku teew ci jataay bi rek am na lu mu ci déggee loo xamante ni jariñoo na ko kon ñu ngi lay cant boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem di fàttali mbokk yi bu baax ni ko sëñ Modou waxee rek bu subaa sëñ Saliou Sylla mooy waxtaan ak ñun li muy waxtaanee ak ñun mooy xew-xewi bis penc xew-xewi bis penc lay waxtaanee kon mbokk yi bàyyi ko xel bu baax a baax sëñ Gana waxtaan wi am na solo lool tax na laaj yi bari na lool xam naa dañ ciy njëkkanteeg waxtu wi rek nee na mbokk mi li muy laaj mooy nee na ginnaaw bi mu la nuyoo ziyaare la dafay laaj yoonu murid fan lan ko sofe loolu mooy ab laajam mbokk mi. loolu de xanaa daa mel ni xaw ma wax naa ko ci wax ji day mel ni yoonu murid kon mu nga sosoo ci Mbakke Kajoor waxoon naa ko ci njëlbeen gi ci ama assasine kon ginnaaw bi sëñ Mor Anta Sali wàccee ab liggéey ba ca déwén si rek ndax sëñ bi defaat na at ak ay weer yoo xam ne ci siyaar yi doon def Mauritanie ak yeneen dëkk yi ba mu def nag ca at mooma ca weeru koor ga ca laylatul la defe déclaration bi wax ne ku jàng indiwoon na seeti ku ko jàngal ku bëgg liñ bëgg na ñu dem ci la yoonu murid sosoo ci dëkk boobu ñu xam Mbakke Kajoor. jërëjëf mbokk mi mu ni itam ab laajam mooy sëñ Daaru Asan Njaay la doon laaj ba xam fu mu jébbuloo ak diggam ak Serigne Touba. Mbakke Kajoor la jébbuloo ndax dañuy wax juróom-benneel jàpp juróom-ñaar ci njébbal gi sëñ Daaru Asan Njaay lay doon ndax waxoon naa sëñ Adama Gueye sëñ Ibra Sarr Njaay sëñ Samba Diop Sañ sëñ Abdou Rahman Lo xam naa juróom-benneel sëñ Daaru Asan Njaay ci Mbakke Kajoor la jébbuloo diggam ak sëñ Touba it mooy li ñu ci doon wax léegi rek mooy diggal ndax daana wax ne moom sëñ Daaru zuril habib alladhi yaqudu zairahu ila tariqi najati wal karamat dakkal bakki alladhi bari faddalahu ala kathiri min hadhihi al-maziyat xam ne ngir siyaare ji leen sëñ bi siyaare ji koo xam ne dana yëkkati yóbbuli ci maqaama yi gën a màgg te gën a rëy doonoon na koo xam ne sëñ bi wóolu woon la ku ko jege la woon ku ko doyloo woon na it ci ay bóot yu bare bari ci diggante
ba loola yëg nga tontu yo ko ci sëñ bi ba sëñ bi doyoon na ci ñi sëñ bi di wax ne lu ko góor di jiitoo ci yàlla doon lu muy jëf doobaree suñu borom rek lay doon